حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والعصر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mu ngi leen di nuyu lu bari te di leen sant nuyoo lislaam cantu diine ci daje gi nu daje fii ngir waxtaane lu jëm ci yàlla ak yonent bi alayhi salaam ak Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu. ñi nga xam ne Sëriñ Jaxate waxe na leen ko yi rek la waaw ni leen ko Sëriñ Jaxate waxe léegi doy na sëkk mooy li ci am jot gi nga xam ne àggul fan ko bëggee woon waaye nu jéem rek ngir xër ci li nga xam ne ci lañ ñu woo nu war cee waxtaan fii muy li nu itteel ñun ñëpp di njariñal àdduna ak àllaaxira muy lu mu war a fonk war cee xër war a yëngu jëm ci war ci soññente fu ñu tollu nekk ci ndax àdduna yàggul ëllëg la nu jëm te fa nu jëm dara du fa doy kon nag lu nit góorgóorlu tey boppam la ko defal te bu ëllëgee bu gisee la mu doon sonne dana xam ne lu mu ca defoon dana ko xeeb ndax loolu rek mooy njëriñ. ñu bëgg a waxtaane kon Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ak yoon yu ko suñ borom jaarale woon ba mu daj fépp am baax bu mel ni guddi foo nekk mu nga fa. yoon woowu du yoonu tasawuf ci boppam yoon la wu ñu fi xamoon ay gaay yàlla di ci jaar teewul nag wenn tur la waaye daanaka kenn ku nekk ak na nga fi jaare. Sëñ Tuubaa ci boppam aku jaarinam mu xaw a wuuteeg yeneen jaarin yi. ñun nag li nu itteel yëkkatinu te war noo itteel ñun ñëpp laa wax moo di sunu njëriñal ëllëg sunu mucc ëllëg. loolu moo waral kon jóg bii nu jóg waxtaan wi ak liñ ci fas yéene fas ak jëfe ko. doomu aadama dafa ñëw ci àdduna ngir jàng si, dafa ñëw ngir liggéey si, dafa ñëw ngir wut si. day dellu ëllëg fa mu dëkkoon la mu jële fii dong la fay yóbbaale te loola lay fay jëriñoo. foofa di dëkk boo xam ne ku fa dem dootoo fa jóg mukk. loolu ca azal ba sunu borom nammee bind doomu aadama bind asamaan ak suuf arsh ak kursiyu ay ñëw ci alxuraan yépp misaal ko bari na. neenu ruu moom mag jëmm ruu dañ ko bind ci leer gi nga xam ne leeru yàlla gi ñu bindee malaaka du lekk du naan du bànneexu jaamu boromam rek mooy tabiaam. maanaam ni nga xam ne nit ki lekk ak naan ak noppalu ak wax mooy tabiaam mënu koo bàyyi, malaaka loolu mooy tabiaam. amul benn góorgóorlu bu mu ciy def ngir man ko déedéet noonu la bindoo. doomu aadama nag ruuxam bokk ca loolee malaayika nekk ba mu dajegul ak yaram mu xam boromam lool ndax ruux la. suñ borom nattu ko laaj leen ñoom ruux yépp daje leen ci benn pays ndax du ma seen borom ñu ne ko aha kay. mu ne nag léegi loolu ñu wax dana leen nattu ba xam dëgg la ci ñoom wala du dëgg ci ñoom. fab ruux nag tàbbal ci yaram doomu aadama ñëw àdduna. bi mu ñëwee àdduna war a xam boromam war koo jaamu
bu ko defee nam ko war a defee bu ëllëgee buy dellu rooxam googu day set wecc nam ko jote woon loolu moo di texeem gu faw du dañ mukk fekkee ne delloo na ko fekk mu tilim wala mu gàkk wala mu mëkk ca kem loola la coonam toll ndax daañu ko fóotaat yàlla bi mu indee ci àdduna roox yi woon ni ñu wuute woon ak ni ñu ëppante woon bi ñu ñëwee ci àdduna jëmm yi ñu dajeel ëppantee ni wuutee ni lu tasawuf ñoom ñu daal di gis ne doomu aadama yaram la ak roox ci malakoot la bokk jëmm ci suuf lañ ko tabaxee ñu wuute lool ay melo ci kaw ba ci suuf ci biir ba ci bitti roo kon mooy lii nit ndax ëllëg mooy bérébu texee di moom roo mooy bérébu texe mooy bérébu bànneex mooy bérébu naqar mooy bérébu tiis mooy bérébu mettit loolu moo tax suñu borom ne laqad xalaqna linsaana fi ahsani taqwimin summa radadnaahu asfala saafilina illa alladina amanu wa amilu salihaati bind leen doomu aadama jox ko melo wa gën a rafet mu dajale am maanaam échantillon ci lépp lu yàlla bindoon doomu aadama roo a ngi ci roo mooy melaw malaayika jëmm ngi ci jëmm ji nga xam ne suuf la mooy melaw baahime yi nga xam ne nit bu ñu ko seetee ñeent fi daje aw melaw rabbaaniya mooy melaw yoo xam ne yàlla rek ko jago moo ko waroon a meloo doomu aadama meloo ko ci tooñ daan ko waxtaane ñaareel bi muy melaw seytaane melaw yoo xam ne seytaane ko melowoo mooy melaw yi yàlla bañ te muy alak nit di ko lakk ëllëg ñetteel bi muy melaw ndogment mooy lan mooy rabu àll yi soxar yi ñu tudd yu mel ne gaynde ak segg yooyu le mu ngi ci biir doomu aadama ñeenteel bi di baahima yii ne ci kër gi diggante fas nag béy xar ba mu jeex dafa mel ne doomu aadama mbuus la moo xam ne ñeenti jëmm lañu boole ci biir muy ab xaj seytaane ndogment moomu ak xakim du ma wax ne sax philosophe la rek mooy borom xel mu rëy mu mat kon doomu aadama la gën boole na ko la yées aw sasam di la yées mu wëlbati ko ba la ca bonoon dañ fekki la gënoon bu ko defee mu am martaba bu kawe boo xam ne mooy gën a kawe bu malaayika yi wala bu mel ni ñoom wala mu sàggan fekk si ndogment yooyu ma tuddoon wala bàyyi yi wala seytaane si yem ak ñoom képp wala mu yées leen in humu illa kal an'aami bal humu adallu sabilan loolu nag bi mu xamee ne moo di sasam mu ni ndax moom kon am na yoon wu mu war a jaar ndax am na xeetu liggéeyin wu mu war a liggéey ndax mu far bonam yooyu nga xam ne mooy sasam liñ ko sas te loolu indi ko ci àdduna mu mel na nga xam ne mooy meloom yu mu bëgg a mel ëllëg ngir texem ba faw am yàlla dal di ba mu sàkkalee doomu aadama bànneex sàkkal ko xel mu boole am bànneex bakkan bi bëgg lool bànneex mu amit xel moo xam ne mooy xam lii lu baax la wala lu bon la mu des leneen loo xam ne yërmande ma tax mu indi ko mu di la nga xam ne xel mënu ko koo xamal mu yónni yonent yi xamal ko loolu le maanaam rëddal ko yoon yi mu war a jaar doomu aadama yi kon ñoom ñëpp ni ñu mel ci kaw suuf dañoo mel ne ñu tawat lañu ñu feebar ba ñu yóbbu leen indi leen ci hôpital bi war leen a faj yonent yi ñooy docteur yi leen di faj ñi nga xamee ne ruu bi mu tàbbee ci yaram la dal di amum lënt nekk ci kaso am fitna tumuranke jaaxle la mu xamoon lépp réer ko ay bëtam mel ne dañ koo lokki wala boog takk nañ ko ba dootu gis dootu dégg dëkk réew mu mu jóge woon di malakoot fàttalikootu ca dara ameetul daanaka mel na lu ci ameetul lu ca bokk léegi nag mu ngi fi fekk koo xam ne moo di kaso mooy jëm kooku moom ak texeem ci lii ci kaw suuf rek muy ñam wu ñuy lekk muy wax ji ñuy dégg muy itte yu muy ittewoo muy lu ko merloo muy bànneexam yooyu moo di texeem te mooy tabia am te ci la war a jëfandikoo te yooyu yëpp daf koy dolli tumuranke moom roo di ko dolli
am lënt di ko dolli réer muy ñaar ñoo xam ne dañoo ànd te ku ci nekk la nga bëgg la sa morom bañ la lay jëriñ mooy lor sa morom la lay lor mooy jëriñ sa morom ba mu ko defee ñi nga xam ne arab ba noonu laaje woon morom ja man de waay mënumaa fexe ba gëm mu ne ko mënulaa fexe ba gëm waaye am na ci yow principe boo xam ne ngëm mooy xàqam waaye yaa ngi mel ne koo xam ne dañ koo tabax maanaam dañ ko dugal ci biir tabax boo xam ne amul bunt amul palanteer bu jant fenkee du ko yëg bu sooyee du ko yëg bu leeree du ko yëg bu lëndëmee du ko yëg mu ngi ci lëndëm ba faww loolu mooy melow ruux kaso bi mu nekk léegi yonente yi garab yi ñu indi muy garab yi luy faj ruux lu demee ni ki jëf yi yàlla togg doomu aadama yépp yim ko wattandikoo loolu lépp loolu di li muy dunde di itam ñam yi gën ci moom ba tax mu neex a faj yéena li mel ne ordonnance ak garab yi nga xam ne nag moom lay fajoo ba wér yooyu ulamaaw yi ak awliya yi kummalul awliya yi ñoo koy seetal kenn ku ci nekk ndax gannaaw loolu nga xam ne ñoom ñëpp a ko bokk kenn wutawu ko ak sa morom dafa am yeneen yoo xam ne nag kenn ku nekk sa jàngoro ja nga bokkul ak sa morom moo la koy faje loolu moo tax li ñuy tuddee ab sëriñ cheikhul murabbi am buñ delloo ci xikmatu Cheikh Ahmadou Bamba daan gis ne sëriñ bi ci boppam wax na ne sëriñ ñett la sëriñ bi nga xam ne dafay jàngale mooy cheikhul taalim ñaareel bi di cheikhul murabbi ñetteel bi di cheikhul tarqiya mooy al muraqi bu ci nekk am ñetti sartam sëriñ bu njëkk bi te nga xam ne mooy sëriñub jàngale ñetti sart yi sart bu njëkk bi mooy na am xam-xam bu wér bu rafet bu tegu ci kaw téereb yàlla bi mooy alxuraan ak sunna na xam alxuraan xam sunna xam lépp lu ci soqi koo xam gu rafet ñaareelu sart ba mooy na am lamiñ wu jub wu leer wu rafet woo xam ne lu mu la wax mu dugg sa bopp ñetteel ba mooy na am xel amuk maandu woo xam ne lu mu xamul ne xamu ko bu xamee ku ko xam keneen tekkal la ko te ak rëy du ko bàyyi ci ak réer goo xam ne day réye dellu gannaaw wala mu réye laaji ñaareelu sëriñ bi di sëriñ seexu tarbiyati am ñetti sart moom itam sart bu njëkk bi moo di nay nit koo xam ne yàlla daf koo xamal bakkani doomu aadama yi seeni tempérament seeni jikko yi leen di gaañ jikko yi leen di yàq mu xam ko xam itam ruuxaaniyaat yi ni ki yi ci malakoot yi ci kaw nga xam ne ci la jëf ak bàyyi ak melo doomu aadama yu bari aju mu xam na mu koy jëriñoo ci jubbanti nit ki ñetteel bi na xam xew-xewi jamono yépp la cay yàq ak na muy yàqe ak nañ ko mën a fegoo boobu ñetti sart yooyu mooy sart cheikhul murabbi cheikhul muraqi ñetteelu sëriñ si moom it am ñetti sart bu njëkk bi mooy li ñu bëgg foog na saf foog yàlla ba nga xam ne foo ko gisee rek sa xel dem ci suñu borom tabaraka wa taala nga xam ne kooku wax ak moom diglu ay waxam dafay yëkkati sa xaal maanaam daf lay jox melo woo xam ne melow ku jub la melow ku xam yàlla la melow ku jege boromam la lu fekk na muy koo xam ne jaxasoog moom ci boppam dafa lay dolli ay leer ñetti sart yooyu mooy sart ñetti sëriñ yooyu mu bëggoon nag bi ñuy jógee ci ñetti sëriñ yooyu nga xam ne dara génn ci tasawuf ndax xon nañ ne mu tasawifoone yi dañu gis ne nit ñaari mbir rek la ñaari yëf la lii mooy ruux lii mooy jëmm ñu gis ne waxtu woo xamee ne yaa ngi dimbali ruux gi yaa ngi xeex jëmm ji waxtu woo xamee ne yaa ngi dimbali jëmm ji yaa ngi xeex ruux gi ku ci nekk fas ak texe nekk bokku la fas a morom ak texeem nekk kon loo gën a xeexe jëmm ji maanaam nit ki lu mu gën a xiifale boppam ci kaw sàkku ngërëmal yàlla na mu gën a marale boppam ci kaw sàkku ngërëmal yàlla na mu gën a sonale boppam ci jaamu yàlla ci wut ngërëmal yàlla na mu gën a wane gannaaw adduna nga xam ne xolam bii yàlla ci nekk yàllay kese bëgg adduna nekku ci na loolu yi gën a saxe ci moom na loolu yi gën a saxe ci moom na mu gën a dëggoo ci moom la xol bi di gën a sete di gën a leer di gën a ubbiku di gën a jege boromam
mu ahlu tasawuf gis ne doomu aadama bi dana def jihaadu nafsi boobu mooy wattandiku lépp loo xam ne daf koy gën a taqal ci suuf si di ko gën a delloosi ci waa suuf ak meloy waa suuf muy ak bëgg adduna ak bëgg ñam ak bëgg alal ak bëgg bànneex ak bëgg daraja yooyu yépp na mu ko gën a xeexe ci bakkanam ba not ko la xolam boobu di gën a set ruux gi di gën a dund di gën a lenniku di gën a jàkkaarloog borom di gën a jàkkaarloog mbiri àllaaxira lu tasawuf dem ci ba gis ne doomu aadama ci jihaadu nafsi boobu dana dem ba toll ci waxtu woo xamee bu wéetee takk ay bëtam saañ ay noppam bañatee dégg li waa adduna di wax bañ leen a gis bañ cee def xelam di tudd yàlla di tudd yàlla di tudd yàlla di tudd yàlla ba nga xam ne baat bi ñuy tudd rek maanaam ni doon nga taxaw ci bakkanam nga xam ne aw lamiñam day yëngu waaye daanaka déglootul li muy wax bu baax foofu malakoot yëpp dana ubbiku ci moom muy janloog lawxul mahfuz janloog malaayika yi janloog roox yonent yi ak wàlli yi mën a waxanteeg ñoom mën leen di laaj ñu di ko xamal loolu di tajriba boo xam ne amatuñ ci sikk ñu bare bari dañ ca jaar ñu dem ba ne nag xam-xamu wàll yi ci wet boobu lay jóge ndax bu ñu toppee maanaam boobu liggéey danañ dem ba dootuñu aajowoo wéet dootuñu aajowoo tudd yàlla gu yàgg wala ñuy gëmm wala ñuy takk seen bët wala dara dañ ciy dem ba fu ñu toll rek mën a dal di jàng la ñu bind ci lawxul mahfuz lawxul mahfuz lawx mooy tekki alluwa al mahfuz juñu wattu maanaam alluwa di nga xam ne wattu nañ ko ci far luñ ca bind dootu far mukk alluwa jooja lépp lu suñ borom di dogal ba mu tënagul aadama ba saa di taxaw ma nga ca wala yi nga xam ne seen maqaam dafa àgg ci di ko jàng ci la ñuy gàgganti ko ci la ñuy seet lépp lu ñu bëgg a xam ci mbirum kumpa mbirum xaybu alluwa jooju moom la alquran di wax alkitaabul mubin alluwa jooju am na xalima gu cay bind xalima ga la ñu tudde al imaamul mubinu wala ñu di ko wax al aqlu lawwal xam-xam yi ca nekk yépp moom xëjul ci alluwa ji xalima ga mooy kilifa alluwa ji maanaam moo koy jàngal ndax la mu lamboo ci ay xam-xam lépp mu war koo bind lépp xëjul ca alluwa ja am na ci awliyaa yi ñoo xam ne dem nañ ba ne ñoom ca xam-xam ba ca xalima ga àggagul ca alluwa ja ca la ñuy jànge ca la ñuy gàggantikoo foofa nag la ko féete kaw rek moom lañ tudde ummul kitaab bi xam-xam bu yàlla bi doo nga fa ne ba nga xam ne ca la ñu tànne la war a dem ca xalima ga ca la ñu war a tànne la dem ca alluwa ja la dem ca alluwa ja it ñi koy yër ay catégorie la ñu doon waaw bu fekkee ne nag doomu aadama bi kon xam na léegi yoon wi nga xam ne ci lay jaar ba nekk ci boromam ay xaaj lañu ndax dama wax ne loolu mooy yoonu ahlu tasawuf rek muy ñoom ñëpp daf leen a maasale kon kenn ku ci nekk rek yoon woowu mën nga caa jaar waaye nag du yoon woowu rek nag la ñëpp yi jaar yoon woowu daal mooy bi nga xam ne moo gën a li ñuy wax vulgaire ci ñoom ndax bu ñu waxee mu tasawuf mooy ku suubu yoon tasawuf rek mën nga àgg mën nga bañ a àgg waaye wàllu ci boppam bi nga xam ne moom dafa ñëw ànd ak wilaayaam leneen la ndax dañu ne wàllu yi ñett rek la yii nga xam ne indaaliwul ak wilaaya ci adduna waaye dafa liggéey ba am ko mooy teen faj naw mar nit mën na cee fóot mën cee togg mën cee sangu lépp ndox di jëriñ mën na koo jëriñ waaye mën na màbb mën na dëy mën na feet li nga xam ne dafa indaale wilaaya ci adduna nag te liggéeyul ba tey dafa yem ci lu mu indaale woon ci adduna mooy dex day yàllaa ko binde noonu mooy wàllu woowu yàllaa ko bind noonu la bindoo kenn mënu koo dindi ci moom kenn mënu koo rékki mën nañ koo rey sax waaye melow yàlla moom du dañ nañ la bindee ngay ko gudd wala ngay ko gàtt wala ngay ko xees wala ngay ko ñuul mënu la dañati saw melo la mooy wàllu yi nga xam ne indaale nag wilaaya te liggéeyul mooy dex boobu waaye ki nga xam ne dafa indaale ak wilaaya ba noppi nag liggéeyu góor ñu mag ña
ba àggale mooy géej dara mënu koo sobeel dara mënu koo taqal dara mënu koo gàkkal lépp lu dugg ci biir mu laabal la kooku bokkul du gaa ñëpp taxul gaaña bari daal maanaam ay benn lay doon daanu waxtaan ci kanam buñ ca demee léegi bu fekkee ne wàllu yooyu xaaj nañ leen teg fee ñi ci des ana lan mooy seen melokaan ñoom ak lan leen mooy seen mbir ak nañuy def ñoom ñi nga xam ne mënuñoo sóobu ci yoon woowu waxoon léegi te it bokkuñu ci borom wilaaya yi nga xam ne dañ koo judduwaale li leen gën a mën a jëriñ ñooñu mooy ànd ak kenn ci ñooñu rawatina ku ma mujjoon a wax muy géej gi nga xam ne moom ci boppam dafa laab te lu dugg ci moom mu laabal la lu ko jegee mu laabal la te dara mënu koo yàq dara mënu koo yàq kooku waaw ndax gis nañ ne ku mënul awliya ku ci nekk ci biir yoon tasawuf bi ñu waxoon am nga sa melow woowu xaw wuuteeg sa morom Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moom aw yoonam moo ca njëkk a jaar te bu soobee yàlla moo cay mujj a jaar yoonu boppam rek la woo xam ne suñu borom moo ko beral tabaraka wa taala ci baaxam gi ndax yoon wu direct la dafa direct jóg rek jëm ci yàlla ak yonant bi amul fenn foo xam ne fa lay jaar mu di ko yàggal ndax dafa ne sabaqtu bi tayyi qawman jahadu zamanan ahyul ashiya liman yahbu bi min naati sabaqtu man laazamu irdaa malikihim bi kawnihi li za fawzin bi jannaati tayyu la amee tayyu lu mu doon gis nañ ne am na ci awliya yi ñoo xam ne def nañ jihaadu nafsi fanweeri at soog a àgg ak seen borom ñii liggéey ñaar fukki at ak seen borom ñii fukki at ba ci ñu am juróom-ñaari at am na soxna suñuy wax rabiatul adawiya biñ ko yoree boole ko yeneen i jaam di ko jaay ca marché ba mu jar ba mu sóobu yoonu tasawuf diggante boobu ak bi waa adduna bépp di fàq di ko ziyaare matul ñaari at kon ñu xam ne seenu dox dafa wuute kenn ku nekkoon ak saw doxin waaw bu ñu seetee ne bu ñu bokkee dox moo xam kii yéexle wala kii gaawale bu ñu bokkee àgg itam am na leneen lu fa nekk lu leen di wóotale mooy li ñu tuddee al juudul ilaahi yi ndax nit ki bu fekkee ne waliyu bi dafa def jihaadu nafsi ba àgg ca pay ba nga mel ne tey kër gii néeg bi daf fee nekk néeg bi am lu ñu denc ci biir mu am kubéer gu ñuy ub am rido jàmbaar ji dog yoon wi xeex ak gaynde yi jéggi kàmb yi muñ tàngaay wi ak sedd bi ba agsi ci kër gi mën naa dugg ca biir kër ga jàkkaarloog bunt ba waaye ñu tëj ko te tijji ko mu di fa taxaw ba keroog muy ubbi ko mën na faa taxaw ba dee fekk ko fa te du ubbi ko mën naa ubbiku ñu daldi ubbaat ci saa bunt ba mën na ubbiku rideau ba tey di sëmbërtale ngelaw naawalu ko waaye ki nga xam ne dafa agsi ñu ubbil ko bunt bi ñoril ko rideau bi mu dugg ca biir ba soxlaam mat mu génn wuute naag ka nga xam ne dafa taxaw ba buntu ubbiku ngelaw li ëf naawal rideau bi mu ne jàkk bi mu daataan settantal ngelaw li bàyyi rideau bi mu dellu muuraat secret sa wuute nañu kooku ba tey moom it moo gën a am solo ki nga xam ne dafa dem ba ca kër ga mu xool nañu miire kër ga xool na néegee mel waaye foofa la ab gisam yem wute nañu Imam Xasaali daf ko misaale ne picc yëpp dañoo toogoon ba mu yàgg benn bis ñu ne waaye ñun de waaye war na noo am buur ndax lépp luy noyyi ci àdduna am na buur ñun kon am nañu buur ñàkk xam gi nu ñàkk xam suñu buur nag tekkiwul ne am nañu buur nañu ko seeti ñenn ñu ne leen ñun daal loolu duñu ci fekk ndax ban ko ñàkkee xam ba tey wàññiwunu dara dañuy toog rek ñun daal lii nu ne baax na ñi amul dogu daal di dem bi ñu dee dem yoon wi sori na lool tey yoon wu ñu mokkalul ndax daawuñu fa jaar bi ñu demee yoon wi sori ñenn ñi coono bi rëy leen ñii xiif bi ñenn ñi dëkkoon ci réew yu tàng sedd bi rëy leen ñenn ñi dëkkoon ci réew yu sedd mel ñu tàngaay bi rëy leen ñenn ñi dem ba àgg bi ñu àggee nuyoo ca buntu kër ga ñu fay leen
bi nga xamee ne ndaw dem na ne buur ba am na day ay jaayàlla yu fi ñëw xamuñu lu ñuy wut mu yónni ko ne ko demal boo demee nga laaj leen lu ñuy wut bi mu dikkee ñu ne ko ñun day dañoo déggoon rek ne am nañu buur nu xam ne buur ku ko am war nga koo seeti nuyu ko wan ko ne nangu naa ak moomeel ak sa kilifteef loolu doo nga nu fi indi mu ne leen boo demee ne leen sonal nañ seen bopp ndax bu ñu ñëwee maay seen buur bu ñu ñëw lit maay seen buur waaye nag ñu leen nañ ma sa nekk danaa ñëw léegi bi ñu toogee ne tuuti buur bi dal di agsi dal di nuyoo ñoom jàmmante ndax am sonal ngeen seen bopp ndax bu ngeen ñëwul it man maay buur bu ngeen ñëwee maay buur maanaam wan na leen ne daal moom mënuñu ko wàññi dara mënuñu ko yokk dara waaye nag gannaaw am ngeen itte yi ñëw man buur laa boo xam ne jeexaluma dara te maa gën a tabe ñëpp te tëlewuma dara itam danaa leen defal loo xam ne kenn ci yéen du ko gëm sax lu ne danaa leen ko defal lu seen xel jot ak lu seen xel jotul danaa leen ko defal ndax man ku tabe laa te ku dul jeexle dara laa te ku man lépp laa ba nga xamee ne tàbbi na ci nag anamuk di leen teral leen xeetu teraanga wu mu mën a doon ba ñoom ñu fàtte fa ñu dëkkoon ba ne nun day léegi dootul ñu ñibbi yow la ñuy dëral mu ne leen déedéet da ngeen a war a dellu ndax foofa kat fa lañ leen dël fii man rek maa fi nekk ñu ne ko waaw sunu morom yi nga xam ne dañoo bokkoon ak nun dund bokk ak nun dee te bi ñuy ñëw ñëwuñu te lii nu am lépp nu yéene leen ki na ñuy def buur ba ne leen hayhaata mu ne leen ñooñu wala araadu alxuruja laa addu lahu uddatan walakin kariha allahu bi'aasahum fa sabbatahum wa qiila quudu ma'a alxaalidina fekkoon ne yàlla namoon na seenu ñëw kon ñoom ci seen bopp daañu xaroo ñëw gi ba waaj ànd ak yéen waaye yàlla ci boppam moo bañ seenu dikk ci béréb bi mu tëye leen ne leen toog leen foofu ànd ak way toog ñi ñu ne ko waaw waaw sunu moroom yi àndoon ak nun nag te dee ci yoonu ndax coono bi xiif bi ak sedd bi ak tàngaayu ngelaw li ñooñu luy seen mbir mu ne hayhaata wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila allahi wa rasulihi summa yudrikuhu almawt faqad waqaa ajruhu ala allahi képp ku génne sa néeg di gàddaay jëm ci yàlla akub yonentam dee jot la ci yoon wi sab yool dara du ci manqué lépp war na yàlla te dana la ko matalal ñu ne ko waaw nun nag gannaaw dañuy dellu bu nu delloo ndax daanu leen mën a jariñ dara ñu ne waaw waxtu ngeen delloo képp koo xam ne nangul na leen li ngeen amee du jeex mukk te gannaaw li ma leen joxit lu ngeen soxla danaa leen ko jox lu ngeen soxlaa defal nit ak lépp loo xam ne lii seen xel dem na ca dama leen koy jox ba mu doy sëkk loolu mu ne ba nga ko waxee ba noppi mu ne loolu waxi picc yi ku dul picc bokkuloo ci kenn ku dul picc doo dégg waxi picc yi maanaam li mu bëgg a wax ci loolu moo di gaa yàlla yi nga xam ne dañu fee bàyyi woon adduna bi ak bànneexu adduna bi ak pomi ak alal ji ak lépp loo xam ne lii itteel na waa adduna ji ñoom ñu bàyyi ko fa dem seeti buur bi nga xam ne mooy ki leen moom muy yàlla sama borom tabaraka wa taala nee na ba ñu demee moom sama borom ci xeeti xéewal ak ci xeeti may defal na leen loo xam ne ñoom seen bopp seenu wuñ ko woon gannaaw loolu xamal na leen ne ñi bañ a jëm ci yàlla nanguwul ndax boolewu leen ci boppam xamal na leen itam ne yéen ci seen bopp yéen ñi xas ñëw ba agsi ci man ba ma teral leen teraanga jooju da ngeen koy bokki ak ñeneen wuy si bu ngeen wootee loolu kon dal nay tontu laaj bi ma waxoon ne ñi nga xam ne ñoom kon bokkuñu ci ñi indaale wilaaya ci adduna te itam yoon woowee soobuwuñ ko def jihaadu nafsi ba àgg lan mooy seen pexe ak nan la ñu war a def ñoom ba mucc ba bokk ak ñooñi loolu ñu amoon ñoom ña demoon mu ne moo di ànd ak ñoom nangul leen fas ak ñoom wëllëre te matal ko loolu ku ko def nit dinañu fu mu dem fara bagage fa la yóbbaale bagage am ku ko def yow bagage nga
bu fekkee ne kooku nga àndal noonu tamatali sartam bu keroogee fa mu taxaw ngay taxaw daraja jam am ngay am loolu moo tax kon li ñu tuddee al muridu sadiq te mbooloo mi tànn ko ba def ko muy seenu tur day lu ama am solo waaye di lu jafe doon ko dëgg ku ko def maqaama mu ko nga amee waaye nag jafe na li jafe na al murid mooy lu mu tekki ki nga xam ne nam mën a ci yàlla ki jëm ci yàlla dafa won gannaaw lépp lu dul yàlla bëggatul dara lu dul yàlla yëngootul jëm ci dara lu dul yàlla dootu aj xolam ci dara lu dul yàlla as-sadiq ki nga xam ne li mu wax dëggu na ci moom mooy ki nga xam ne ay waxam du weddi jëfam it du weddi waxam ki jëfam du weddi waxam du weddi jëfam te mu ne yàlla rek la bëgg dana am nu mu melowoo dana am nu mu jëfe ñu ne ni muy melowoo nan la ñu ne mooy day wan àdduna gannaaw lépp luy bànneex lépp luy alal def yàlla muy alalam yàlla muy bànneexam Cheikh Abdul Aziz Dabakh nee na doomu aadama bi bale àgg maanaam al muridu sadiq tax muy wax mooy ki nga xam ne dafa jëm ci yàlla te àggagul dana njëkk a jaar ci xolam mu dem ba nga xam ne dafa mel ne yàlla bindul dara lu dul moom yàlla dong la gis te balay àgg foofa dana njëkk a sopp yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ba dootu bëgg dara balay àgg foofa dana njëkk a mel ne nit ñëpp dañoo dee fi moom ba sëriñam dong ngay dund nga xam ne xolam bi dara du ci nekk lu dul sëriñam lu tax ndax sëriñam bi mooy waruwaay wi koy yóbbu ci yàlla kon ni mu fonke yàlla la ko fonke ndax al wasilatu tubarrirul xaaya al xaayatu tubarrirul wasila lépp loo xam ne lii mënuloo koo am lu dul ci lii tax nga mën koo am mook loolee ngay yemale benn manzila jubluuma ci ne nit ki dafa war a jaamu doomu aadama wala dafay wala yemale yàlla ak dara waaye dafay xam ne boo gisee ñu ne Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu ne wa kun lada cheikh ka maytin wudia bayna yaday ghasilihi tantafia na nga nekk ci kanamu sëriñ bi mel ne néew boo xam ne dañ koo tëral ci kanamu ki koy raxas nga xam ne wet gu mu ko wëlbati jëmee mu wëlbati ko jëm fa mu ne boo defee noonu da nga jëriñu ndax sëriñ bi mat sëriñ te mooy ki nu waxoon ñetteelu sëriñ si nu doon lim ne ci Ahmad Bamba wax na ko ci xekkam waxtu woo agseeg waxtu woo agsiwul sa xol bi dana ko visiter ci noox gu nekk juróom-ñaar fukki yoon di ko nemmiku bu fekkee ne na nga war a mel nga mel dana ko feesal del ak may dana ko feesal ak leer dana ko feesal ak bëgg yàlla ak bëgg ko moom mi nga xam ne moo lay àggale ci yàlla waxtu woo xamee nag boole nga ko ak dara moon la gannaaw waaye dana dellusiwaat ndax dafa la yërëm ni jigéen di yërëme doomam kon du la bàyyi mukk waxtu woo xamee ne nag lim la sant yaa ngi ci ne la wóor ne fu mu toll di ko nemmi ko te fu mu toll di ko duy fu mu toll di ko rax ndax xol dañu ne néeg la bu amee ñaari bunt benn bunt bi seytaan rek a ciy dox benn bunt bi maanaam leeru yàlla wala yërmandeem moom rek a ciy dox ah bu ñu fi daje nag ñoom ñaar ku ci dugg sa morom génn seytaane moom bu tur yàlla duggee moom mu génn tur yàlla nag bu fa nekkee féeg ma nga fa seytaane du dugg ba bate mu demee rek waaye bu demee rek mu dugg xool nag kon néeg la boo xam ne néeg la bu yàlla fonk néeg la bu yàlla moom boo xam ne yàlla doo nga ko moom nii ñu askane jàkka yàlla xol noonu la mel kim ci xajal mooy ki la koy won ki lay xamal yàlla te mooy sëriñ boobu ñu ne lan moo taxoon ñu naan mucc dafa jafe te ne Iblis yàlla may na ko kàttan goo xam ne dana nit ki dana jaamu yàlla jaamu ba dee dese ko te nga xam ne kat nee ñu yuhsharul mar'u ala mata alayhi nit diir ba mu dee rek la mu ko fekkoon ca noona meloo lay dekkee yomal xiyaam Iblis nag xam loolu ba
dana bàyyi doomu aadama ba mu jaamu yàlla ba defe ni mucc na mu di ko nekk rek ba ca diir bi muy dee mu soppi ku ñaari nit kii góor la kii jigéen kii mel ne ndeyam kii mel ne baayam bu leen gisee dee defe ne ndeyam ak baayam wax nañ ne foofu nit kii dana mar woo xam ne buñ ko wëggee woon géej yépp it du tax mu màndi boobaa bu ñëwee day amee kaasi ndox yu sedd kii mel ne ndeyam kii mel ne baayam ñu ne ko kii naan ko neel dee naa ci diine yahud ma jox la nga naan ndax mooy diine ji gën ci diine yi kii naan ko neel dee naa ci diine nasaraan ma jox la nga naan ba mandi ndax mooy diine ji gën ci diine yi waxtu woowu su fekkente ne doomu aadama ju am sëriñ bu matut sëriñ sëkk la bu agsee seytaane dal di daw mooy li nga xam ne noonu lañu waxee ne am na malaaka yërmande bi mooy loolu nit ki bu fekkente ne dafa am wasila bi mooy ñëw bu ñëwee dàq seytaane yooyu màndal ko ruuxam génn ci texe mu dal di mucc nee ñu mucc moo gën a jafe lépp ndax noonu nit di jaare yoonu mucc ba benn diir rek dese ko ci àdduna mu jàdd ni sallallahu alayhi wa sallam waxe woon ku ñuy wax Xuzmaan nekkoon ci Madinatul Munawwara bi ñuy jihaar dafa doonoon jàmbaar lool waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am ñu mu déene leen ku bëgg a xool nitu safara na gis waa ji mu tàbbal sikk ci ay xol ndax kii ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jihaar ci noon yi na muy war a mën a demee safara jaaxal nañu bari waaye bi nga xamee ne waa ji ñu ngi ñibbi jam-jam yu metti yi ñu ko jamoon mu daal di xaru rey boppam bi nga xamee ne gis nañu bi muy xaru ñi mu àndaloon ne woon nañ ko biñ ko ne biñ gisee jam-jam yu metti ñu ne ko Xuzmaan santal yàlla sonnal nga yàlla ak yonent bi ba am métit yi nga xam ne booy dee di dem àjjana mu ni man defaluma yàlla ak yonent bi dara sama jaloorey maam Madinatul Munawwara ji ma dëkk maanaam Yasrib lañ ko daan wax jamono jooju dégg nga waa ahzab yi ñëw bëgg ko nangu teraanga jooju moom laay aar moom laay xeex waaye xeex lu ma yàlla ak yonent bi nekk di gëmul woon Usmaan moomu sallallahu alayhi wa sallam daal di ne bi ñu ko nee rey na boppam fekk ñam ko déeyoon ne leen nitu safaraa ngi nii ñu daal seen xel soog a dellu si mu ne leen waaw kenn ci yéen dana jaar yoonu àjjana di jëfi waa àjjana di jëfi waa àjjana ba senn saa rek dese ko mu jàdd jëfi waa safara suñu borom yóbbu ko safara naka noonu safaan bi nit dana jëfi safara jëfi waa safara ba senn saa dese ko ci àdduna mu jàdd jëfi waa àjjana daldi ànd ak ñoom te mooy yuhsharul mar'u ala ma mata alayhi ñu nettali Balaam ibnu Baa'ura moom nga xam ne ci jamono yonent yàlla Muusa dafa nekkoon nit koo xam ne dañ ne joxoon nañ ko ismullahi al-azam mu amoon xam-xam bu doy waar di nit ku yàlla defal may bi Muusa alayhi salaatu wasalaam di xare bu jub réew ma mu nekk waa réew ma dajaloo ne ko yow daal dina bëgg nga ñaan waa ji alku waa ji di not réew yi rek bëgg jëm ci suñu réew mi dégg nga not ko nangu ko nga ñaanal ko lu bon mu ne leen ci kooku yonantu bu yàlla la du ma ko ñaanal ñu ne ko déedéet ñaanal rek ñu topp ci moom guddeeg bëccëg ba mu tëleen ñu dem ci soxnaam neexal ko juróomi àndaari wurus ak ñeenti àndaari xaalis ne ko na nga fexee rek ba mu ñaan bàyyiwu ko ba Balaam dal di jóg war mbaam ma ba mu demee ba yéeg ci tund wa janloo xaret Muusaa bi alayhi salaatu wasalaam mu dal di tàmbalee ñaan waxtu wu ñaanee rek ñaan gi dal ñi mu àndal ba mu yàgg ñu ne ko waaw yow de waaye li ngay ñaan yépp yow ñaanaloo ñu xare bi ànd ak Muusaa ñun kat mun ngay ñaanal lam yi dal di bocc ko ba dal ci dënn bi mu tàmbalee yalkat ni xaj di yalkate mu dal ne léegi nag gaañi adduna ñàkk naa àllaaxira léegi dara di sati ci lu dul pexe nañ leen fexeel ñu dal di wut tànn jigéen ñi nga xam ne ñu gën rafet bàyyi ba nga xam ne guddi jot na ñu sarxal leen ca maanaam armée yonte yàlla Muusaa ba ñu def fa lu kenn mësula gis suñu borom alake ko noonu moom Balaam ibnu Baa'ura te daañu wax ne Balaam toll woon na foo xam ne bu téenee kaw asamaan dana janloog aras
nee nañ lu mat ñetti téeméeri alim daanañ fekke ab jataayam di xekkam yi muy wax ñi di ko bind naka noonu ku ñu wax Birsiis moom itam xistaam buñ ko waxee dana gudd waaye nit la woon koo xam ne dafa farlu woon ci jaamu yàlla génn dem ca àll ba nekk ci ay xunt ak i doj di jaamu yàlla di jaamu yàlla di jaamu yàlla bu ñu yàgg benn bis Iblis dal di romb benn jànq mu fàdd ko muy say coow li bari Iblis dal di soppi ku jëmmi nit dajeeg Birsiis ne ko waaw Birsiis ne ko waaw coow lu loolu lan la mu ne ko loolu de waaye dafa am nit koo xam ne raba ko sadd foofu waaye lu mel noonu de bu ma saan am boo waxee nangam nangam rek taf di ko ci noppam mu dal di jóg mu dal di deñ ah Birsiis itam dal di am yërmande dal di dem laaj jànq ba biñ ko ne mu ngi nii mu dal di koy taf li mu wér ah mu dal di dem naka ñu jekk ba mu yàgg Iblis dellu ko saddaat ñu dal di ko yóbbu kër Birsiis mu ñaanal ko mu wér di ko def ba mu yàgg jëli jege lool jege mujj ñu ne nañ ko bàyyi foofa ci këram bi nga xamee ne bàyyi nañ ko fa bu guddee kooku ne ñemeetul fii ba Birsiis bu ko ci néegam bu muy fanaan bu guddee muy tiit ne ñemewul foofu ba mu yégal ko ca lal ba muy fanaan ba su borom dal di dogal musiba naarullahi kooku alkoo noonu loolu moo tax sëñ Moussa Ka di wax ne wa man ankara al aqtaaba bil ilmi qul lahu misaalan mbirum Birsiis ci aw doj la daan lëmu wa man saaxa anhum bil ulumi fa qul lahu misaalan mbirum bala am xam-xam jarul damu kon léegi su nga xam ne yàlla jox na ko jamono mucc mooy bunt ba mucc mooy bunt ba ci kaw nga nangul ko fekki ko topp ndigalam te bañ caa weddi dara te nga xam dayoom xam gëddaam nee ñu balaa ñu baawar moomu moo waral sabab mooy sababu nuzulu aaya ji ne watlu alayhim naba allazi aataynaahu ayatina fansalaxa minha fa atba'ahu shaytaanu fa kaana min al-ghaawina walaw shi'naa la rafa'naahu bihaa walakinahu axlada ila al-ardi wattaba'a hawaahu fa masaluhu ka masali al-kalbi in tahmil alayhi yalhas aw tatrukuhu yalhas moom la suñu borom xas noonu misaal ni mu demee te fekk ne moom kat genn jeng gu mu jeng muy jeng googu jëm ci waa adduna donc la ko suñu borom jàppee noonu ba mu alku goo xam ne gii dégg nga alku mënu koo weesu mu daal di koy niraleeg xaj boo xam ne bu ñu dàkku la mooy fa masaluhu ka masalil kalbi suñu borom daal di koy nooral ci géeju gu réer ba saa taxaw du ca génn mukk mu ne naka noonu buñ seetee pour lu ñu xamal ne suñu borom ku raglu la te ay mbiram lu lënt la te ku jara ragal la te ku jara jaamu la te ku jara wattandiku la ci ay santaaneem ak i wàlliyoom ak i soppeem nee ñu gaa ñi nga xam ne yàlla def na ñu daal di teel a yeewu ci ne mbir mu xatir la maanaam mu doye waar la te dundu nit lu gàtt la te jëf ji muy jëf mënuñu ko rafetal na mu ware te ki nga xam ne ëllëg mooy seet jëf yi dara mënu koo lënt dara mënu koo nëbbu moo tax ñuy ñaan suñu borom mottali suñu mucc ci yiw rafetal suñuy jëf te baal nu suñuy bàkkaar ci barke sëriñ bi mu ni nag boo seetee Daawuda mi nga xam ne xalifa suñu borom la woon ci kaw suuf benn bàkkaar rek bu mu jàdd def ko te du bàkkaar bu mag ndax xasanaatul abraar sayyi'aatul muqarrabiina bu ko keneen defoon du doon bàkkaar waaye jege gi mu jege boromam fonk gi ko suñu borom fonk moo tax loolee ñu tuddee ko bàkkaar jooy na ko ñeen fukki fan ñii ne ñeen fukki at ba rangooñam yooyu fa mu doon toq ñax sax fa ba mu ne suñu borom xanaa dooma yërëm sama jooy yu metti yi suñu borom ne ko yow Daawuda fàtte naa sax sa bàkkaar bi ndax sa jooy yu metti yi suñu borom waaye teewul ba mu daataan nangu tuubam googu jooy na ñeen fukki fan wala ñeen fukki at nga seetlu Yunus alayhi salaatu wasalaam mer mi meroon biñ ko yónnee ci waa Ninawa ba yàkkamti mbirum yàlla bay dem di bàyyi waa dëkk ba gaal ga mu duggoon ñu gis ne jaam buy daw sanga mu nga fi ba ñu tegoo ay bant mu dal ci moom ba ñu sànni ko ca géej ga ba jën wa wann ko dal dem tëdd ca ndittal géej ga ñeen fukki guddi am na ko ca biiru jën wa di woote laa ilaha illa anta subhanaka di sàbbal boromam ba malaayika yi dégg baatam ba naan suñ borom baat bu ñu xamangoog muy jóge ci béréb bu ñu xamul suñ borom ne leen kooku de baatu sama yonent bi sama soppe bi nga xam ne mooy Yunus moom la malaayika yi ramm ko maanaam tinu suñ borom ba mu jéggal ko loolu lépp teewul suñ borom soppi turam wi
di ko wax Zannuni borom jën wa suñu borom askane ko ca kaso googee nga xam ne ca la duggoon fal taqamul fóot waxu mu limun suñu borom fàttali ko xéewal gi mu ko xéewal ne lawlaa anta daarakahu ni'matu min rabbihi lanu bisa bil araay wa huwa mazmumun mu ne xoolal ki nga xam ne mooy sang bindeef yépp sallallahu taala wa sallam suñu borom ne ko fastaqim kama umirta na nga jub ni ma la ko digale wa man taaba ma'aka ak ñi tuub ànd ak yow wala tatghaw mu ne sallallahu alayhi wa sallam nee na shayyabani huudun wa axawaatuha maanaam baat boobu ma suñu borom ne na nga jub niñ la ko sante ak nii jub niñ la ko sante ni mu jafee tama ragal ne yàlla naa ko mën wala duma ko mën tiitloo na ma ba ma bejjaaw moo tax mu ne Hóot ak ay mbokkam maanaam saar yeneen yi nga xam ne digg nañ ko ca lu jafe digal nañ ko ca lu jafe tañ sant ko tiitloo na ko te moom muy soppe bi yonente suñu borom tabaraka wa taala ndegam moom moo ragale noonu yàlla ba nga xam ne moom ci boppam loolu mu daan wax teewul dafa jóge di jaamu yàlla ba tànk yi newi di julli guddi di taxaw ba tànk yi newi biñ ko waxeel ne ko yow mi yàlla baal say bàkkaar ngay sonalati nii sa bopp mu ne afala akunu abdan shakuran ndax dama dul sant sama borom kon nee na law axadani ana allahu ana wa isa ibnu mariama la azabana bi saayina man sax ak isa ibnu mariama bu nu yàlla seetee bu fekkente ne def nañu examen maanaam seet na suñuy jëf xisaab nu dëgg kon danañu mbugal kon nag xaw ma keneen nu muy def saaba yi radiallahu anhum nga xam ne suñu borom nee na leen kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi yéen yéenay ngën ji xeet wu ñu génneel ci nit ñi kaf yu tuuti yi ñu daan kaf rek alxuraan jàjji na leen alam yaani lillazina amanu an taxsha qulubuhum li zikrillahi ndax jotul nag gaa ñi ne gëm nañu seen xol yi dellu ci yàlla tiit te ragal te ñu bàyyi kaf gi mu ni waaye loolu lépp teewul ñu war a fàttaliku nag it yërmande yàlla noonu nga xam ne noonu la amee sañ-sañ amee ni kàttan te lu ko soob def noonu la yërmandeem yaatoo ndax gannaaw dana jéggale juróom-ñaar fukki ati bàkkaar ci benn saa bu nit ka tuub jaamu yàlla yërmandeem pare nee na qul lillazina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salafa yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxal yéefar yi ne leen sax bu ñu tuubee rek ma baal leen la passé woon mu ne gis nga jabar yooyu nga xam ne Firawna moo leen dajale woon ngir ñu jonganteeg Muusa ndax seen kawteef gi mu indi woon mu niroo ko njabar ñu jàppe ko jabar Firawna dal di dajale waa réew mépp ña fa mën a jabar ñépp ngir dajale leen ñu jonganteeg Muusa ngir ñu fitnaal ko ba nga xamee ne Muusa jom na leen ba ñu dal di tuub nangu ne lii daal ci yàlla rek la mën a jóge waaye du njabar fi saasi suñu borom dal leen di baal ba tagg leen sax ci alquran te jëfaguñu woon jenn jëf lu dul tuub gi rek kon nu dal di xam ne yërmande yàlla yaatu na lool waaw bu nu delloo ci li nu waxoon nag ne ki nga xam ne mooy cheikhul murabbi bi nga xam ne moo mata àndal te nangul ko ay charte yi ñu waxoon ne moom lay am bu nu gisee koo xam ne dafa matal charte yooyu ba jàll ko matal yeneen dem ba àgg moom buur bi wan ko ak tabam ak tabeem def ko muy wanewukaayu tabeeg yàlla maanaam muy bërëbu tabeeg yàlla ndax ñaari nit sax mën nañoo bokk maqaama te kii gën a riche kii maanaam kii yàlla yéene ko loo xam ne yéene ko ka ca def defal ko lu mu defalul kee loolu dana di am ndax Cheikh Ahmadou Bamba nee na xasidatu saana ilaahi rek taxaw na taxawaayu mboolem jihaar ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam mosoon a jihaar mu mel ne ku ca ànd ak ba fi yonent bi jógee ba tey itam beneen jihaar bu nit jihaar ci yoonu yàlla xasida googu taxaw na taxawaayu jihaar yooyu yépp loolu yemu ci suñu borom defal ko xutbul xaw fii fi nekkoon berseenu yoon di xettalikat yi mbindeef yi nga xam ne kenn ku ci nekk la yàlla def ci sa wird di ay may yu xajul fenn ñu booleel ko ñetti yoon yooyu yépp seen wird la ca rafetoon yépp ñu dajaleel ko jox ko alquran
jox ko xadis jox ko mboolem xam-xam yi am njëriñ yëpp jox ko itam mbóotum al mazahibul arbaa maanaam ñeenti ngir yi nga xam ne mooy ngirum Abu Hanifa imam Malik ak Shafi'i ak Ahmad ibn Hanbal ñu booleel ko yooyu yëpp wërsëgale ko muy aj ci taxañ maanaam taxañ dañ koy taxañal yoon wi maanaam fu mu toll mën a aji fu mu toll mën a umra loolu sax dafa njëkk waaye leneen li moo di néeg ba ci boppam di ñëw di ko ziyaar maanaam kaaba gi te fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk ci biir nee na suñu borom boole na ko ci ay gaayam dëgg ba xamal ko xanaa suñu borom gërëm na ko ba xamal ko yonent bi gërëm ko ba xamal ko aqtaab yëpp gërëm ko ba xamal ko suñu borom bëgg ko ba mu gënal ko ñëpp yonent bi bëgg ko ba mu gënal ko ñëpp xulafaa ul arbaa bëgg ko ba mu gënal leen ñëpp moom la ko bindee li ñuy wax laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajarati fa'alima ma fi qulubihim keroog bis ba nga xamee ne sallallahu alayhi wa sallam dafa génnoon ngir umra ji fekk waa Màkka bañ ko génnee delluwaatagul Màkka ba tey benn bis mu jóge Madina fekk géntoon na dem Màkka di wër Kaaba ga te ci jàmm la tax mu jóg ànd ak saaba yi yóbbuñu ay gànnaay ndax fas yéene umra ji rek biñ demee ba jaar ci yoon woo xam ne du yoon wu ñu miin ndax ngir bëgg a àgg ci bette waa Màkka yëg ko tere ko ne ko doo wër Kaaba gi fekk Seydina Ousmane la yónni woon seytaane daal di def ci lamiñu nit ñi ne leen waa Màkka rey nañu Ousmane ba tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kon bu fekkee ne rey nañu Ousmane du ñu dellu mukk te ñi ko rey mbugalul leen quoi nga xam ne kon daal di xeex ak waa Màkka moo def fekk ba muy jóge Madina jógewul woon ngir xeex xëy na am na ñu àndoon ak moom te bu ñu xamoon ne day xeexi xëy na du ñu jóg ndax taluñu ko wala waajuñu ngir lool wala boog ba nga xamee ne ñu ngi koy jëlee Màkka di ko wax ne daanu la dimbali jubluwuñ ci woon dañoo bëggoon wax ne ku dal ci kawam rek daanu dal ci sa kaw waaye nag ànd ak yow di xeexi ñeneen xëy na bokkul woon ci li nu fasante woon loolu tax mu daal di ne léegi dama bëgg ngeen jox ma pexe yéen nit ñi ku ñu wax Saad ibn Muaz moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ma min Saadin misla Saad ibn Muaz moom la waxoon ne ihtazzal arsh li mawti Saadin ars jaayu na ngir deewuk Saad ibn Muaz boobu yaa Saada Saada Lawsi Saad Lawsi moom la woon ndax ñaari Saad ibn Ubada am na Saad ibn Muaz am Saad ibn Ubada moom ba mu deewee lañu ne lañ jéggoon jinne naan qad qatalna sayyidal Xasraji Saad ibn Ubada qad ramaynaahu bi sahmayni falam nuxti fuaada Saad ibn Ubada moomu ba muy jébbalu jinne yi dañ ko doon wax ci kaw montagne yi bi mu deewee ci biirub teen lañ dégg baat bi doon wax loolu ñu ko nangu Saad ibn Ubada moomu moo ci bokk ci Xasraj la bokk Saad ibn Muaz nag ci Laws la bokk Laws ak Xasraj ñaari giir lañu ñoo dëkkoon Madinatul Munawwara bi nga xamee ne yonente bi wax na loolu Saad ibn Muaz ne ko yow day yonente yàlla bi dafa mel ne nun noo la tax di wax ndax da nga bëgg a wax ne daal fasante wuñu woon ak yow ne dañuy ànd yow xeexi maa ngi lay xamal ne bu fekkonte ne da ngay xuus géej gi da nga koy ànd ak yow xuus te kenn ci nun du wàññi ko mu dal di koy ñaanal booba nag ñu dal di jaayoonteeg moom ci nam ma dee ci Seydina Ousmane nekku fa loxo yonent bi sallallahu alayhi wasallam tedd bi ci boppam la wutale Ousmane loxo Ousmane jihaad yoo jaayante googa ñu doon jaayanteeg moom ci suufu garab ga nga xam ne suñu borom gërëm na ci jullit ñi ngërëm loo xam ne sowe na leen ba faw muy ngëneel loo xam ne képp ku ko fekkewul woon rek amuloo ko yàlla xañ na la ko Cheikh Ahmadou Bamba nee na suñu borom jox na ku ma bayatu fil bahri tahta shajara wal bahru muzbidun wa hawli fajara muy loo xam ne kenn ku ko fekkewul woon ku bokkul woon ci ñi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam amuloo ko kon nag moom rek moo leen tollanti ne moom it ba tey yàlla defal na ko loo xam ne déggunu kenn yàlla defal na ko muy sidna Abubakar nag sidna Omar nga xam ne ñoom lañ denc ca wetu yonent ba nee na ni mu demee ak yonent bi moom mu ngi mel ne nañoo ñee demee ak yonent bi maanaam mi ngi mel ne ñaari dëkkaale yonent bi kon dëkkaale naag yàlla dëkkaale naag yonent bi ndax nee na jaawartu bil furqaan rabbi al mu'in malak nafsi wa zaxzaxtu layin kon ku dëkkaale ak yàlla dëkkaale ak yonent bi moom alxuraan kaaba ga di la ziyaare si maanaam weer yi ak bés yi ak at yi takk la xarit di la ziyaare di wut ci yow ñaan
leneen nga. gannaaw bi ñu ko joxee lépp lu amoon njariñ ci wirdi yi ko jiitu woon yépp ñu jox ko wirdi balaa loo xam ne ba ci montagne yi àttanuñ ko lu tolloog suuratul baqara si mi attaani wa xamsin wa samaanoona ci ay nattu suñu borom teg na ko ci di gannaaw googu te loolu lépp teewul duñu wax rekk ne daf ko muñ waaye dañ naan radiya wa shakara daf caa bépp sant ca boromam nee na gistu jamial aqabati tayya wallahu anni xattama alayya mboolem aqabaat yi ba seetee te limaam al-Xasaali boobu xam ne mooy minhaajul aabidina xam ne moom la daan wér ci njëlbéenam aqabaat yi mu ci wax yépp nga xam ne doomu aadama mën na nekk jihaadu nafsi ci sonn ay ati at ay fanweeri at ay ñeent fukki at nee na ci pay yi mooy taxañ Allah ko suñu borom jéggale mu romb yooyu yépp jéggi ko nee na laqad sabaqtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin ashqaahu mawlaahu nee na jiitu naa jiitu goo xam ne umpul kenn ku dul ko yàlla texee dil fuqtu siwaaye bi xitaabil baaqi nee na kawe naa képp ku dul man ndax wax ju yàlla wax ak man xitaabul baaqi naajaaniyal munzilu bil qur'aani hatta adawtu mawrida zam'aani nee na suñu borom boppam moo ma déey alquran ba may naanukaayu képp ku mar ñu wax ne al islam mim nan la ko suñu borom sirile may naa la alquran sanaa la alquran moom loo naa la alquran ajru lazi naazaani wa lam yatub shaqawatun taluumu fi ummil kutub nee na yoolu képp koo xam ne xëccoo nga ak man te tuubuloo ko sa texee di bind nañ ko ca layi téere yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir nee na bépp wali yu muy njëkkante loo gaaw gaawaa dem àjjana da nga ma fekk fa kanamu yàlla ma toog waaw léegi bu fekkente ne dañu ne doomu aadama yi dañoo ñëw ci adduna ngir jàng dañoo am sas bu ñu leen sas ñu war koo bay moo leen fi indi ba ñu fi ñëw am melaw ñu amoon bu ñuy delloo am melaw ñu war a delloo yóbbaale ko ku yow delloowul melaw rafet yaay ka sooy ku delloo melaw rafet yaay ka jam rab yi nga doon rëbb mu ne kon nga ñàkk a sooy aju na ci yu bare benn yow sa bopp yàlla dafa laa def ngay ko mën njam wala bopp da nga ñëw ci waxtu woo xam ne rab yaa ngi tëdd wenn demul nga ñëw fekk leen fi wala ngay koo xam ne dañu laa rëbbal ba indi jox la ñett ñoo fi nekk yoonu jihad nafs ñu waxoon ne mooy am yoonu amatu ahli tasawuf mu di al ulumu sinaiya di li ñuy wax tarbiya ak tarqiya jihaadu nafsi nga xam ne ki bëgg a dem ci yàlla te amul payu ci la war a jaar muy yoon wu tiis ndax aqabaat yooyu ñu waxoon loolu nga wax rafet na lool dañ jaxate ndax li nga wax yéene ji mooy ba njëkk a am solo ndax jëpp jëf yéene rek mooy saal ba mooy womat njëriñ la innamal a'malu binniyaati la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax jëf mu ngi takkoo ci yéene te jéem mooy taxaman diggante jéem ak bañ a jéem sax la suñu borom tabaraka wa taala di layoo mbindee fii yey leen yawmal qiyaama gannaaw dafa ne laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa suñu borom toggul
benn bakkan la mu mënul bala ngay xam la nga man ak la nga mënul ba ñàkk a man ga nga ko tële ñëpp xam ne mënu la da ngay jéem kon yéene lu baax di fexe lu baax jéem a nekk ci lu baax foo toll moom la jaam am mënu koo weesu la ca des nag borom moo koy àggale wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura summa yujzahu al-jazaa al-awfa jaam bi gannaaw amul dul li mu jëf waaye yàlla day fay jëf fay yéene ndax sallallahu alayhi wa sallam ne ne niyyatul mu'mini ablagu min amalihi yéene jaam moo gën a jotal jëfam ndax doomu aadama kàttanam bariwul waaye bu xolam sellee yéeneem rafet yàlla koy mottali la ca def bu ristaa def dëgg sax jafe na jafe woon na naka jekk rawat na ndax ni nga xamee ne jamono ak béréb dafay wuute ci gënante ci gën a yomba faj aajo gën koo jafeel ci gën a yomba jaar ci yoonu yàlla ak gën koo jafeel dafay amee ci nit ñi di amee ci climat yi di amee ci jamono yi ndax gannaaw doomu aadama amul liberté bu toll ne tànn jan jamono lay juddu tànn ña muy fekk ci àdduna tànn su dee góor wala su dee jigéen wala muy tànn man réew lay juddoo kon mënul xamul amul yàllaa koy defal lépp yéeneem dong kon mooy li bu yéenee mu mat yàlla bu yéenee mënul it yàlla waaye nag bi nga xamee ne sallallahu alayhi wa sallam fuqaraa yi ci Madina dañoo yónni woon délégation di ko laaj ne ko noonu dañoo am lu nu metti toll nu ne ñii suñu borom def ñu woomal te nun ñu ñàkk dañu noo bëgg a gañe ñaari yoon ndax ngañaay li ko waral moo di bu ñu dee jihaar daañu am ay jeesi def ko ci yoonu yàlla ñu di ko xeexe am ay fas am ay gëléem mën a jënd yóbbal ñii jihaar di ko dunde mën a jënd ndox mën a wut gànnaay lépp te nun mënuñu ko mën a aji mën a sarxe lépp li nga xam ne alal dana tax mu yomb nit ki jàpp ni ko ñu mën ko te ba noppi li ñuy def ñu bokk koom nun bu ñuy julli ñuy julli ñuy woor ah ñuy def asaka ñu di ko def te léeg-léeg sax mën naa am du noo def asaka ndax du noo am lu asaka war loolu daal mooy li nga xam ne jaaxal nañu mu ne yéen ndaw yi yéen ñi nga xam ne yéen la fuqaraaw yi yónni maa ngi leen di tontu fu ngeen demee waxal leen ma fuqaraaw yi ne leen ñoom itam suñu borom defal na leen ñetti cër ñoo xam ne ñëlee amuñu ko ñetti cër ñi benn bu yomal xiyaamee way ñàkk ñi daañu dugg àjjana juróom-ñaar fukki xat ñuy xisaab way am ñi ñaareel bi bu ñu bokkee dugg àjjana way xam ñi bu ñuy seenu këri way ñàkk ñi dañuy téen ni ñuy séene biddiw yi ci guddi la ñuy séene seen kër ndax gën leen a kawee ñetteel bi bu ñu bokkee ne subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa wallahu akbar ku am ki dana ko wax téeméeri yoon soog a yem lekk ku ñàkk ci duñ ko waxee benn yoon loolu lépp suñu borom defal na leen ko bu ngeen demee ni leen na seen xol seet li ci des nag fadlullahi la yuuti yi man yasaaw ngëneel yàlla la ko soob moom la ko soob la koy def ni ma waxee ne dafay am jamono yi am ci béréb yi am na béréb yi lu baax jafee lool ak yu mu yombe lool am jamono yi lu baax yombe lool am fu yu mu jafee lool ci jéem nag waxtu woo xamee ne jéem na ci jamono ji jafee ma ne jafee jéeme ci jéemam googee mën na caa gañe ka mënoon ci jamono ji yomba ma ne ndax sallallahu alayhi wasallam dafa ne woon daanu dem ba toll ci jamono joo xam ne ku def fukkeelu lii ngeen di def yéen saaba yi maanaam li ngeen di def ku ko séddalee fukk ku jëf benn ba rek da nga mucc kon sunu benn dafa gën a jafe seen fukk loolu nun ñi fekkewul jamono sëriñ bi ña ko fekke woon ñoo na ko gën a jekku waaye nag bu sunu yéene wéree ak sunu jéem sunu benn mën na toll ne seen fukk ci wet googu xëy na du ci wet gu ne sax waaye ci wet googu ndax it am na wet googu moom lu faraw dana naqare dabati moo di lu mel ne ñi fekkoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam am darajey saxaaba waxoon nañu sànq ne bi Sëñ Tuubaa di wax bàyyaatu fil bahri tahta shajara kenn ku bokkul woon ci ña àndoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam amuloo martab boobu lu dul moom mi ko koy al defal noonu itam koo xam ne kii fekke woon jamonoom liñ ko mën a dabe mooy ba tey liggéeyal ko wéyul
liggéeyal ko wéyul dana yéex a wéy te nag jamono booba lay soññi nit dafa bari te yomb léegi luy yàqal nit moo bari te yomb waaye lu ñuy wax naan médaille bu ne am na revers rafet boobu moom maanaam noonu góorgóorlu gi jafee te boo góorgóorloo am lu ëpp lii ka góorgóorloon ba góorgóorlu yombe amoon naka noonu yow itam sa yàqu noonu la gën a yombe yàqu kooka woon ci jamono jooju dafa fekk ne loolu buñ ci xóotee day daal di mën a nekk sax conférence boppam soo nañ koo def conférence ci yàqu-yàqu yi jamono waxoon nañ sànq ci ñetti sëriñ yi lii seeni charte xam nañ ne cheikhul tarbiya waxoon nañ ci ne day xam soppiku jamono yi xam yi yàq xam ni muy yàqee xam fa muy jógee la koy galgal ak la koy dindi xam itam feebari jaam bi feebari xolam ba nga xam ay jikkoom yu bon xam na mu koy dindee loolu dafa bari te jafe jamono bi ñu toll nag gannaaw adduna bi dafa yàqu gopp ku lay jëme ci lu bon wala ci tayeel wala ci jëm ci adduna moo la gën a yomb ku lay xëcc jëme ci lu baax ñi nga xam ne ñëpp ñu bokk bëgg-bëgg war nañuy gindikoo di bokki jataay di waxtaane di leen di tax a sawar ci jéem lu baax ndax dafa jafe gannaaw ñi bon ñëpp benn lañu ñi baax ñëpp dañoo war a collaborer ñi bëgg lu baax lépp dañoo war a ànd nekk benn ndax tubaab bi muy xoqa lim yoonu gaañooñu dafa ne wa rufqatun wa hiya ixwanun lahum himmamun ma al wafa'i bi sidqin fil uxuwaati wa rufqatun ak sete maanaam mbooloo moom mooy man wa hiya ixwanun lahum himmamun mooy ay mbokk yoo xam ne dañoo am ay itte yu mat ku ci ne dafa am itte yoo xam ne itte jëm ci yàlla jëm ci lu baax rek tey matal lépp loo fasante mu di dëgg ci yow nga matal ci dëggu mbokk gi nga mbokkoo ki nga xam ne sa mbokk jullit la te ngeen mbokk lu ngeen di wut nit ki kon gannaaw jamonoom dafa gàtt li muy wut jafe ñi ko ci war a wett li néew noonu la war a gën a bàyyile ay góorgóorloom noonu la war a gën a farloo waratu la nelaw waratu la neenal jamonoom ci ay waxtaan yu dul dara xam na lu sëñ Tuubaa di wax wajtani bu majalis shaqaawa mooy jataay yi texee bi mooy jataay yoo xam ne duñ fa waxtaane lu dul luy tax xër ci àdduna duñ fa waxtaane lu dul lu yàlla tere duñ fa waxtaane lu dul luy tax faat waxtu fàtte itam góorgóorlu jëm ci yëwal sa bopp maanaam yëwalal sa mbir mooy defar sa mbir ci kaw góorgóorlu ndax sëriñ bi yàlla li mu wax ci alxuraan lépp li mu digee li mu tëkku lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu leeral lépp ak li mu jëf ak li mu santaane ñu roy ko li mu leeral lépp ak sëriñ bi ak baax gi mu baax ak ni mu la mën a jëriñee yépp faw am lu ko jiitu mooy sa yéenee jëriñu fas yéenee góorgóorlu takk sa ndigg ci kaw farlu rek te loolu doo ko defee ci biyaafu faw nga wàññi sa nooflaay wàññi sa bëgge wàññi sa jataay jeexal waxtu ci waxtaan yoo xam ne du dara sallallahu alayhi wasallam nee na doomu aadama yowmal xiyaam dana xalambaay ci xuri safara juróom-ñaar fukki nawet ci benn baat boo xam ne ba mu koy wax jubluwu ci woon lu dul reeloo ñi mu nekkal di waxtaan ak ñoom donc jataay yooyu nekk ci biir jëw nekk ci biir wax lu sa yoon newul nekk ci biir sonal malaayika yi nga xam ne ñooy bind te duñu la bindal lu baax lu dul bindal ay xaqtaay ki rek waxi loo xam ne lu jëm ci àdduna dong la nekk ci biir itam fàtte yàlla fàtte waxtu fàtte la lay jëriñ bu fekkee ne nag mbooloo mu sell fasante nañu am jataay yi ñuy toog di jàng ay xasida di tudd yàlla di fàttaliku li nga xam ne moo leen di jëriñ te moo leen digalal ki leen di jëriñ ñu di ca soññante loolu mooy rufqa bi sëñ bi wax avec si lii sax bu ñu ko toppee te na gudd benn laaj la te xëy na yeneen laaj dinañ ñëw ma xaw koy ileel foofu yamane foofu keneen kii ne dafay laaj maanaam ñaari bayt yi benn bi moo di zimaamul waa asri la dallahi fi yadi oma rumtuhu min malikin qaada bil amir li ci def qulubu man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaquuna ma ramu wala albaba
ñuy wax Kab Fall moo ko bind astafsirukum an maana haazayni al-baytayni hasab ma'lumatikum alors zimaamul wara asri la dallahi fi yadi Sëñ Tuubaa ko wax ci xasida bi wax midaadi mais nosu bindee fi yépp mu ngi ci loxoom fa yàlla lépp lu mu sàkku ci boromam loola daal di wommatu ci ñor maanaam ci mat ci sotti nga xam ne dara desu ca amatul luñ cay sonne lépp dafa mën la waaw Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu dafa toll woon ci martaba boo xam ne fa toll alwara buñ ko waxee lu gën a bari ci jamono ci la ko ci waxi arab buñ fi jublu doomu aadama yi waaye foofu mu tolloon di ko wax ak waraa ji mu wax du doomu aadama yi rek ndax picc sax balaa naaw tàgg ko wund sax balay rey janax tàgg ko ngelaw sax balay naaw tàgg ko lépp diiwaan ba nga xam ne fa la gaañu baax ñuy daje buñ fa toogee kenn ku raf ci lu dul ndigalam sax ragal nañu yàlla si rekki sa iman sa gëm nga dee ci texee bi lépp lu mu sàkku ci boromam mu loola dal di amit koo xam ne kii jaam ñi suñu borom bind yépp yow yaay bërëbu xoolinu yàlla ci kaw suuf yaay bërëbu yërmande yàlla ci kaw suuf lépp lu jaam di am mu jóge ci borom ci sa loxo lay jaar loo sàkku ci yàlla mu yomb la qulub man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaquuna ma ramu wala albaba nee na xol yi ñi nga xam ne soppuñu ko ci njàqare la ñuy dëkk ci njàqare la ñuy la ñuy sàkku duñ daje mu mukk duñ jaar ca bunt ba it bunt bañ koy amee mukk ci àdduna waaw li tubaab di wax contexte bayt buñ ko nee coqet faw nga gis pasi dëgga maanaam mawdu ba taxoon mu jóg waaye fii ci bayt bi rek ci boppam li mu tekki am nañ ci ay shawahid yu doy nee na ba mu njëkkee gis lawhul mahfuz baat bi mu ci njëkk a jàng moo di shaqiya man lam yahwa képp ku la soppul texee dina mais la mu njëkk a gis ci lawhul mahfuz nee na wajhu allazi yuhibbuni yabyaddu yamujuhu su'ada tabyaddu képp koo xam ne sopp nga ma sa xar kanam day leer nañ keroog bis ba nga xamee ne way texe ñi rek la seen kanam di leer kon ku ko sopp texe ku ko soppul kon doo texe ci njàqare ngay dëkk ndax ko lépp loo am ci lu baax ci moom la jógee ci moom la jaar yàlla dina ko jox ci moom la ko jaarale te ci darajaam la ku ko soppul faw nga nekk ci texee nga nekk ci njàqare faw nga nekk ci texee bi almahabatu bi gannaaw moom dafa sopp sama borom ba suñu borom bi mu seetee xol yépp ak cofeelam ak cofeelu yonent bi ci xol Sëñ Tuubaa la gis mu ëppee ci ba tax mu tànn ko def ko muy xaadimul muxtaari nee ñu aljazaau min jinsil amal pay ci xeetu bor la ni nga xamee ne ku def bàkkaar boo xam ne dafa waral sa texee di sa pay ca ëllëg ca jahannama pay gu niroog bàkkaar booba lay doon wala gu safaanoo moom ngir naqaral la nit ku rëy neenu bu keroogee dañ koy def sànqleeñ nit ñi di ko dëggaate keroog bis penc ba ni nga xamee ne cëri doomu aadama yépp benn cër bu ci nekk dafa jàkkaarloo bunt ca safara nee ñu àjjana juróom-ñetti bunt la waaye safara juróom-ñaari bunt la moo maanaam dëppoo juróom-ñaari ndénkaan yi suñu borom dénk jaam mu di ay cëram Sëñ Tuubaa nee wa kullu udwin qad asayta abada biha tadxulu baabaha gada ni nga xamee ne cër yi noonu la am sila bu dëgër maanaam relation maanaam daal ni mu jokkoo gu wér ak xol nga xam ne cër bu mu ci nga jaamoo ca yàlla xeetu jaam mu ngay jaamoo yàlla leer gu niroog moom noonu lay defee taas ci sa xol di ko setal ba nga xam ne boo dëkkee jaamu yàlla def lu baax te raxuloo ci benn noonu lay sete di set ba muy sell naka noonu itam moy yi gépp moy ak xeet lëndëm ga muy dugal ci xolu nit ki bu fekkee ne nit ki dafa dajale ay moyam ba mu àgg ci reynul qalbi li nga xam ne sopp koo koy texeel yàlla daf ko koy bañ loo dootu ko bëgg mukk ci àdduna
mooy qulubu man lam yuhibbuni ala wajhi koo xam ne boo ko soppee da ngay texe boo texee dee doo ko sopp mukk bi man moo tax mu ne bi man li xayri nafal man buusa wal balana nee na suñu borom dàq na képp koo xam ne aji texee di nga mujjëm feneen fudul ci moom wala ilaquuna maaraamu wulal baaba duñu dajeeg la ñu sopp la ñu sàkku ndax li ñuy sàkku mooy lu ko naqari wala lu ko lor wala lu ko wàññi wala lu mu bëggul te gannaaw kii seen kilifa raisul ashqiya kilifa way texee di ñëpp di iblis sëñ bi xeex na ak moom ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàggal ko ne ko tépp ci suuf ba mu tëdd ba naagu ci moom keneen ku ko gën a néew doole taxul ñuy wax ah Ndakaar dafa xaw a sori te mu guddi ñaari bayit yooyu mayam ci foofu daal bismillah بعد الصلاة والسلام على رسول الله أنا الشيخ الذي سبع من على جبال مكة سألتم كيف نعرف قصائد الشيخ أحمد بن التي ألفها قبل الجلف والتي ألفها قبل الجلف معنى قول الشيخ لكل من بيتعلق النجاة من كبر الدنيا وفي النجاة nan la ñuy xamee qasiday sëriñ bi yim defoon ba mu daataan dem Jolof kañ la sëriñ bi dem Jolof sëriñ bi nga xamee ne di gën a Mbàkke Kajoor dem Mbàkke Bawol dem Daaru Salaam ba dem ci géej gi dellu see dem Gànnaar dem Ceen xasida yi nga xam ne defoon na ko ba mu jógee Jolof kon bokk na ci xasida yi mu defoon ba mu demagul ci géej gi xasida yi mu defoon bi mu demagul ci géej gi am na ci yoo xam ne wax na ne ba mu koy bind yéenee ma rafetoon mu amuk xam bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko tagg ngir sàkku tuyaaba te amu ci iznan xaasan amu ci ndigal loo xam ne suñu borom daf ko ne waxal lii defal nii ba ci moom ci xëram ako xam yàlla am aku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi ci bari mu wayaat ko ku nekk dégg na gës bu njëkk ba ak gës bu mujj bi muwaahib bu njëkk ba ak muwaahib bu mujj bi am nañu koy misaale ne buy bind dafay mel ne ku jànloog seetu waxtu woo xamee ne jànloo naag yool bi mu wéy waxtu woo xamee ne gis na jëmm ji mel ne cër manqué na loxo manqué na wala bët wala bëñ wala bakkan wala karaw sax mu fomp ko te nee ñu lim bind lépp bi mu jógee ci géej gi xasida bu mu ciy joxe ñi di ko maas boo gisee la mu ca dindi mbubbam lay tooyal fomp ko waaye di ko xeet bi mu jógee ci géej gi te su borom xamal ko ne ko na nga bàyyi bépp liggéey bu mu doon li ngay wax ci man ak ci sama yonent bi maanaam li muy tag yonent bi boobu la indaale aw bindam benn xeetu jaamu yàlla tolluwu na doonu makatibi al ibadat maa ci la waxoon ne la ma bindoon ba ma daataan jóge fii dem ci géej gi suñu borom nangu ko suñu borom nangu ko nun mun nu koo déggee ne jëfi beneen jaam bu yàlla nangu xam ne amu ci benn yool déedéet dañ koy déggee ne xasanaatul abraari sayyiaatul muqarrabin waa joo xam ne bu fetalee bopp rek lay jam bu jamee ndigg mën na ne mooy naa noonu rek lañ ko mën a dégg noonu xam naa nag nun noo xam ne xasida gii bi mu demagul Jolof la ko waxoon wala xasida gii bi mu demee gannaaw bi mu jógee Jolof la ko waxoon faw nga am tegtal boo xam ne day jóge ci moom ndax xasida yi bari na bari goo xam ne yim ci gisul bu tolluwul ne lim gisit bari na lool am na yoo xam ne ba mu ko waxee diggam ak boroom rek la daf koo sàkkal pexe am ci yoo xam ne daf koo dencilu li ñu ci mën a wax daal moo di sëriñ bi muy dem ci li ahlu tasawuf di wax tamkiin saxwu baqaa day yéeg kon talwin ak tamkiin ñoo fi am ku nekkul ci tamkiin yaa ngi ci talwin képp ku ci ne yaa ngi dolli ko waaye bi ko yàlla ne saw bind moo ma gënal lu dul alquran ak hadis jóge na ci géej gi kon lim bindoon ba mu demagul ci géej gi ak lim bindoon bi mu jógee ci géej gi moo gën a yomb a xam ne lim bindoon ba mu demagul Jolof ak lim bindoon beneen ku fekkee nag am na nit keneen koo xam ne am na ci xam-xam bopp dégg na ci ku dégg ci sëriñ bi mu ne nangam mooy farq bi kooku mën na koo xam man nag li ma ci xam mooy loolu ma wax donc
ku ma ko ci jox loo moomul kat na la leer ne safara laa dagg jox la xanaa kon sharia am na foofu ak xaqiqa sharia mooy ki nga xam ne waxi na nii yoon jox na ko lii loolu mooy sharia ndax jaam ñi yàlla samtu leen ñu dugg ci xoli jaam ñi xar ko ba xam la ca biir déedéet ci attey zahir yi rek lañ leen teg boo doon julli di woor rek te gëmuloo yàlla itam julli rek lañ la mën a tegee mooy munaafiq yi kenn du la rey ki nga xam ni nga xam ne jullit bi nga xam ne jullit la te ne bàyyi na julli wala bàyyi na woor te ñu di ko war koo taxawal kon zahir sharia ak am na kon sellal sa julli boo dee julli ni ma la waxee ne bu fekkente ne njàpp meeg yooyu yëpp matal nga ko ak rukkoo yeeg sujjóot yi te fekk bi ngay julli sa xel a ngi ci mbiri adduna ba jeex ba bi nga kàbbaree ba bi ngay sëlmal sa julli ci sharia wér nag sharia du la ne ñëwal julliwaat waaye ci xaqiqa la julli di jëriñ amuloo ca dara ndax delluwoo ci yàlla sa xol delluwul ci yàlla kon julli gi jëriñu la dara kon xaqiqa nga foofu ak sharia moo àtte jëfi jaam ñi xaqiqa diggante yàlla ak jaam bi la yoonu sharia néewu ci kon buñ ne jébbalu dañ koy delloo ci xaqiqa lan nag mooy jébbalu ak kan mooy jébbalu jébbalu dégg nañ fi ci rajo bi ñu koy garaawal ba naan jullit ñi seet leen li ngeen di def nit sa morom doomu aadama ni yow doo ko jébbal sa bopp nit yàlla doo nga lay jébbal boppam ñu dégg ñu koy wax bis bu ne ñu tontu ko naan ñoom bu ñu tawatee dañuy jébbal seen bopp docteur ana ñoom nan la ñu dégg jébbalu kon ñoom ñoo xamul luy jébbalu ni ñu umpalee luy sujjóot li ñuy wax sujjóot naan nii ba ñu naan bokkaale la ak araam na noonu la ñu umpalee itam ba ne kon luy jébbalu jébbalu du dara lu dul jox naa la sama mbir bàyyi naa la ak sama bopp ci sama mbiri diine loo ma digal ma def ko loo ma tere ma bàyyi ko bu ma fàtte ci ñaan yaakaar naa sa ñaan foo ñaane xettali ma yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ne yadxulu fi shifaat rajulin min ummati mislu rabi'ata wa mudar benn waaye rek ci sama xeet wi dana ramm lu toll ne giir banu rabi ak yëpp ak giir banu mudar yëpp yomal xiyaam kon ramm yonente bi sallallahu alayhi wasallam saxal na ko ni ko yàlla saxale alxuraan saxal ko hadis saxal ko ramm moo tax ñuy jébbu mbirum ki ñuy jébbalu ci moom nag mbiru baatin la mooy xaqiqa bi ma waxoon diggante jaam bi ak boromam la ko yàlla may ci diggante ma moom yoonu sharia nekku ca yàllaa ko xam ak jaam bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ne Usmaan ibnu Affan dana ramm yomal xiyaam juróom-ñaar fukki junni nit ñoo xam ne ku ci nekk safara yey na la li ma ko waxee ci Seydina Usmaan wax ko ci ñeneen wax ko ci ñeneen Seydina Usmaan dana ramm ñu dul jeex téere yépp daje nañ ci ne bu keroog bis penc baa yonent yi daañu ramm malaayika yi daañu ramm awliyaa yi daañu ramm ulamaa yi daañu ramm doom yi seen waajur gërëm sax daañu ramm doom ji ndeyam ak baayam gërëm wala baayam gërëm wala ndeyam gërëm te ka ci des xara bu ko dana ramm kon ramm lu sax la buñ ne Sahl ibn Abdullahi Tustari nee na keroog ba suñu borom di wax alastu bi rabbikum nga xam ne booba ruu yi rek lañu bind te bindaguñu benn jëmm lu dul aadama nee na keroog bis boobule xammee naa ruu yi newoon ci sama kanam ak yi ne ci sama gannaaw sama ndeyjoor sama càmmooñ kenn ku ci nekk wet gën ma féete woon keroog la ma suñu borom xamal samay taalibe keroog laa tàmbali di leen nemm ko di leen tërbiya ba ñu nekk ci seen ndey ba ñuy génn ci àdduna kenn ku ci nekk suñu borom xamal ma sa place ci àddina kon doomu aadama bi li ko suñu borom may digganteem ak boromam la yoonu keneen nekku ci mënu koo xam jéem caa wax dara nag xatar la danger la ndax suñu borom tabaraka wa taala yonent bi wax na ci hadisul qudsi nee na man aada waliyan min awliyaay faqad azantu bil harbi kenn ku noonoo wenn waliyu ci sama waliyu la déclaré naa la guerre yàlla nag ku mu déclaré guerre ci ban suuf ngay taxaw doo taxaw ci suufam si de asamaanam si du la tiim te na ngay def gannaaw moom kàttan gu am moo la ko may loo xam moo la ko xamal na ngay xeexee ak moom ñu ne nag jigéen moom farata yi nga xam ne yàllaa ko digle moom kenn mënu koo wàcceel kenn mënu koo bàyyiloo kenn farata la loo dégg ñuy wax ci jaamu yàlla gannaaw bu farata yooyu passé te mooy diggante julleeg woor ak asaka ci ku mu war ak aji màkka ci ku mën ak yooyu yëpp gannaaw baati seede yi bu yooyu wéyee nag la ñuy wax naan jëf sàngam am na tuyaaba sàngam jëf sàngam am na tuyaaba sàngam jëf sàngam am na tuyaaba sàngam ñu ne nag kon jigéen ji moom bu xasee ba matal farata yooyu wattu boppam maanaam du jàdd yoon bu keroogee ñu ubbil ko bunti àjjana mu tàbbi ci bu ko soob du li ñuy wax naan jigéen borom këram a koy yóbbu àjjana de ndax borom këram xamul dana dem àjjana wala du déet wala du ca dem
jigéen ji kay gannaaw yàlla mooy yóbbu boppam àjjana ci jëfam jëf ji nag mën na mooy jaare ci borom kër gam ndax borom kër gi bu mënoon a yóbbu kenn àjjana yóbbul boppam àjjana te borom kër mën na dem safara jigéen ci dem àjjana ci sababu topp bu mu topp góor gi balaa ba mu defee ay farataam ba noppi kon nag yóbbul kenn àjjana bu mën a yóbbu kenn àjjana yóbbu boppam àjjana yàlla ci boppam moo yóbbu àjjana nit ki ci kaw jëfam bu ne nag léegi kon jigéen ji bu defee farataam yooyu ba noppi topp borom këram dana dem àjjana du caa génni borom këram ma ko yóbbu àjjana moom jëfam ma ko yóbbu àjjana waaye nag buñ delloo seet ne jëfam yooyu muy farata yi mu jëfoon ndax suñu borom nangu na ko wala nanguwu ko dara wóoruñu ci topp gi muy topp borom këram ndax mën na ko na mu ware wala mënu ko na mu ware ndax léeg-léeg ñaari fan ñett ñu xuloo ñaari fan ñett mu tooñ ko baal na ko wala baalu ko yu ay ñagg-ñagg yu bari yi ne ci biir moo tax lépp setul kon kenn jenn jigéen mënul waat ne kon matal naa samay julli juróom matal sama koor ba noppi topp naa sama borom kër ba mu mat gannaaw nit ki mënu koo waat kon aajo woon na leneen jébbalu nag nan la jigéen war a jébbaloo kon moom jigéen nan la mën a jébbaloo ndax ñi fi sos maanaam tariqa yi ndax daanañ nangul jigéen fii maa ngi jaar fii kat am na melo woo xam ne boo ko ni defee day dal di indi lor te dootu indi njëriñ day dal di indi yàqu-yàqu te defar bu ci am loo gis ci adduna rek maslaha la laaj ndax bu ñu ko seetee mën nañu ne li ñuy wax ay tariqa léeg-léeg ñu gis jigéen gi ak góor gi ñu bañ a bokk tariqa ndax daanu gis loolu gis nañ ko ci daanaka tariqa yëpp su den jigéen ñoo xam ne dañu ne murid lañu seen borom kër tijaan la ndu mu doon tijaan murid rek lu doon wala jigéen joo xam ne mayoon nañ ko wirdu mu ne du ma wacc wirdu mu am borom kër boo xam ne murid la wala xaadir la mu ne du ma wacc yoon wi ma ne woon mu ne nag ndax kon jigéen sañ na jël wirdu te amagul borom kër gannaaw bu amee borom kër du wacc wirdu mu nekkoon wala mu jébbalu te bu jébbaloo borom këram nekk ci beneen yoon na muy def kon problème ngoog am na solution lan ngeen jàpp ne mooy solution bi ah xanaa mu xaar ba am jëkkër ah boo amee jëkkër ba noppi mu bëgg a jébbalu te jëkkëram du koy jébbalu wala weneen mbir di la am wala weneen yoon la nekk moom mu bëgg a dugg ci weneen yoon mu laaj ko ndigal bu ko laajee ndigal moom bu ko bàyyee mu dem bu naqariwul kee bu ko mayul ndigal nag ah moo gën de waaw moo gën de waaw mu ne bu jébbaloo si jëkkëram bu tàggoog moom nag am beneen jëkkër bu jébbalaat ca kooka day xàcc ca kee ah posé ngeen problème bu ko jëkkër jëgg gënee wow bu ko gënee wow bu gënee feebar waaw bu gënee wopp waaw bu ko gënee feebar ci wàllu diine waaw dana ko mën a faj jébbaloo ci moom ah koo gënoon feebar na nga koy faje xanaa moom mu faj boppam ah 5 heures jëm waaw ñun ba xaar 5 heures rek benn wax bu gam bi dañuy toog rek wax bu ñëwee dañuy toog rek waaw mu ne déet ngeen ne ah su fekkee ni jëkkër ji mënu koo faj waaw mënu koo faj comme li nga waxoon léegi waaw léegi nan lay def fekkee ni jëkkër ji mënu koo faj xanaa mënu ko faj du farata du sunna du na du farata du sunna waaw li ma waxoon ne waaye ma ne xaqiqa la du sere waaye xaqiqa la na tegoon naa ci loolu de du sere waaye xaqiqa la ah bu naqaree kee nag mbàyyi ko sëriñ bi xam nga ne loolu wuute naag léegi dama ne ah déggu leen ñii rajo bi moo kii waat quoi déggu leen
haut-parleur bi moo dëgg mais borom rajo bi la demati na. su daal moom noo gaaw a àggale rek léegi bu la sa yaay ne jaaral fii sa baay ne la jaaral fii na ngay def ah sa yaay ngay wax li mu la def moom ngay def li mu la wax ah loolu la sa baay ah sa baay ah faram fàccewu leen de da ngeen ne kii dafa ne rek sa yaay ñu ne sa baay rek ah ku leen boole yi def baay bi ah ku ci ëpp xàq ci yow yaay ji ëpp xàq lu tax ah ah loolu mooy li ñuy wax rek ne seen yaay waaye dama ne lu ko waral lu tax xaq lu ko ci ëpp xaq laa wax ah lu tax moo waaw moo gën a sonn waaw léegi lu tax borom kër ak soxnaam ñu war a ba yan avantage la am ñu bokk wenn yoon waaw moom dafa mel ne kon bii dafa marché tul te kii waa ji dem na waxtaan wi kon yàqu na waaw jóge na ci géej gi kon lim bindoon ba mu demagul ci géej gi ak lim bindoon bu ñu jógee ci géej gi moo gën a yomb a xam ne lim bindoon ba mu demagul Jolof ak lim bindoon beneen bu fekkee nag am na nit keneen koo xam ne am na ci xam-xam bopp dégg na ci ku dégg ci sëriñ bi mu ne nangam mooy farq bi kooku mën na koo xam man nag li ma ci xam mooy loolu ma wax donc li kulli man yata'allaqa najah min kadri dunya wa fi yawmin najah dañuy gis ay sëriñ yoo xam ne téere yi xamuñu fu ñu mën nañoo niru sëñ Touba sax waaye fi ñu wóor ne sëñ Touba dem na fa demul ñu wax am ci ko wax ne suñu borom xamal na ma bépp taalibe bu jébbalu ci man ci yow ma alastu laa ko xamoon ñun ñëpp ku ci ne wan na ma sa kër ca àjjana xam na ma li ngay dund boo di góor boo di jigéen li wërsëg yi mu la bindal ak lépp xam naa ko Sahlu mun Abdullahi ne keroog yow ma alastu ba suñu borom di wax alastu bi rabbikum roox yi ma féete woon kanam yi ma féete woon gannaaw yi ma féete woon ndeyjoor yi ma féete woon càmmooñ kenn ku ca nekk xàmmee naa ci samay taalibe booba léegi dañu ma di leen nemmiku ba ñuy nekk ci seen i maam ba ñuy nekk ci seen baay ba ñuy nekk ci seen yaay ba kere yawmal qiyaama ma defe ne kon Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu ta'ala anhu bu dee li kulli man bi yata'allaqa najah min kadari dunya wa fi yawmi najah moo di képp ku aju ci man bu amee nag bokk sart buñ ci sart mooy tamu nangu sa aju li ma leer daal man ci sama mani bopp moo di képp ku mu nangu sa ñébbal lori adduna ak lori àllaaxira mucc nga ca boo seetee wa innahu la kitaabun azizun jooju parce que de googu da nga si gis loolu we beneen bii nag bismillah teel ma fii
je voudrais que m'expliquiez les étapes mystiques que Cheikh Ahmadou Bamba a empruntées pour dépasser tous les soucis de l'imam Ghazali, de Ahmed Tidiane, passant par Djili, premièrement, deuxièmement, comment Serigne Touba est parvenu à se placer au-dessus des Sahaba et des prophètes qui sont venus mettre des vers du Bayt, la pluie. Troisièmement, pourquoi les grands saints qui avaient précédé Serigne Touba ne pouvaient pas bénéficier du titre de Khadim Rasoul. Premièrement, état bi Serigne Touba jaar lay laaj mooy laajam bu njëkk ba raw gaañi les états mystiques ñu ko waxee mooy al maqamat am na al maqamatul yaqin suufi yoon yi ci seen bopp juróomi xaaj lañu juróomi xeeti suufi moo am xeet bu njëkk bi mooy al jumhur yi yoon yi juróom-ñett fukki wali yu yi ñuy wax ci risaal yi Abdul Karim ibnu Hawazin def ci risaatul Qushayriya ci la ñu bokk mooy maqam Ghazali itam ñaareel bi Zul Qarnayni ci la maqam nekk bi ci topp ci la Xadr maqam nekk bi ci topp bi Yusha ibnu Nun ci la maqam nekk bi ci topp ci la Sayyidatuna Maryama alayha salaam mi am lu mu niroo Sëriñ Tuuba nekk gannaaw loolu étape yi ñuy jaar waxoon naa ne mën nañoo seet bu dee al ilm ci wetu xam-xam ñetti xeet la ñuy jéggi ilmul yaqin teg ci aynul yaqin teg ci xaqil yaqin bu fekkee ni itam dañuy seet min nahiyati nafs an nafsul amaaratu bi suu'i la ñuy njëkk a rey ba mu dee an nafsul lawaamatoo ci tegu an nafsul amaaratu bi suu'i mooy bakkan bi nga xam ne mooy digal doomu aadama toujours lu koy lor képp nit koo xam ne nitu kese nga nafsul amaaratu nga amee bi suu'i moo lay wax defal lii ndax nga am alal moo lay wax buñ la laajee bañal da ngay ñàkk ci la seytaane yi taxaw moo lay wax waxtu julli wi yaatu na négal ba ca kanam tuuti moo lay njistalloo boo téye ba dem julli ji moo lay gaawtuloo itam moo lay wan itam sa bopp ba nga defee ne yaa gën keneen wala yaa tane keneen suñ jógee ci nafsul amaaratu bi suu'i nafsul lawaamatu jaaji kati kuy liggéey kati ki nga xam ne dafa am ngëneel luy sax ba faw te man kat ku ñu ñoŋal laa ca xadim wax na ko boppam rek defe naa ne kon doy na ci côté boobu gaañ daal maa defe da ngeen ma jéggal ba beneen yoon xaw na guddi Dakar daal sori na pourquoi les grands saints qui avaient précédé Serigne Touba pour pas bénéficier ci fekk xadim loolu daanaka laaj boobu xawoon naa ko wax ndax ma ne suñu borom dafa yër xol yépp cofeelu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ëpp ci xolu Serigne Touba tax mu fal ko ndomba tànk boobu nga xam ne keneen musu koo am te kenn dootu ko am mu dee Xaadimu Rasul foofa rek la jeexe ndax almahabba dama ragal daal bu ma ci kiree mu gudde ba mu guddi taxaw nan bàyyi ko nan gàttal daal nan jël rek kii lan la maa huwa sirru lazi yaani cheikh fi xawli axfaali sirral masuna la ahban wala ilaha illallah hal sirru nabi alayhi salaam lazi yaqu fihi cheikh araytani sirra rasulillahi sirru yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy wax ne sallallahu taala alayhi wasallam daana wax ne inni la ajidu nafas arrahmani min janibil yaman dafa mel ne ko ne daal xetu suñu borom may xeeñ ci féeteeg yaman booba yaman ku fa nekkoon ku ñu wax Uwaysul Qarani moom Cheikh Abdul Qadir Jilani bu muy wax naan yonent rek mooy ab yonent bu mu mooy koo xam ne dana judd du aajowoo yar du aajowoo jàngal du aajowoo dara mu àgg ca dayo ba mel na gënal yàlla jaar ci yoon wi du jàdd mukk mu ne kooku ab yonent rek la ko yàlla may lu dul ñu néew a néew ñooñu Uwaysul Qarani yi dañu ko tudd Uwaysul Qarani ak defe naa Sidna Xadir xaw ma waaye Uwaysul Qarani nga ca kon Uwaysul Qarani yi moomu ku fooroon mbir la yàlla def na nag
yaayam ji néewoon doole te mu doon ko mubtu tax na ñëwul woon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo doonoon gàllankooram waaye ku xamoon yàlla la ku jaamu woon yàlla la ba yonent bi daan gannaaw daana wax loolu ndax moom kooku wane na kon ku amoon solo lool la Uwaysul Qarani boobu sallallahu alayhi wasallam ne woon na Umar yaag Ali yéen a koy gis yéen lay dajeel kon ci xilaafa Umar la bi ko Umar gisee moom Ali dañu ne ko ñaanal nu jéggunul nu yàlla mu ne leen waaw ku jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaan di ñaan loo keneen ñu ne ko yonent bi kat moo waxoon ne ku la gis na la ñaan ndax loo ñaan suñu borom dana ko def mu ne leen Muhammad ibn Abdullah yéen gisu leen ci moom lu dul takk ndoor ba ñu ne ko ba sidna Abubakar sax gisu ci moom lu dul takk ndoor mu ne ba Abubakar sax mu ne ko waaw yow nag gisoon kon sir Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu ne déet man ñaanoon naa suñu borom mu won ma ko mu di ma wuññil kiiraay yi ba mu des juróom-ñaar fukki junni kiiraay benn ba ca gën a jege bu ma ko jegewoon ni karaw di seeyee ci safara laay seeyee waaw résumé man dama tëlee résumé ba ngeen di lu waaw bi nga xamee ne nag kon sir Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Uwaysul Qarani yi ñu demee noonu xam ne aajoowul yar ndax xam yàlla mel ne yonent ndax juddu rek àgg xam boromam bàyyi adduna bàyyi lépp moo mun la jege kiiraay juróom-ñaar fukki junni kiiraay yiir sirru Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lu dee doy waar sëñ Tuubaa bi ne axfaal yasirral masuuna la xubban wa la ilaha illa allah suñ borom dencal na ma mbóot mu ñu ñoŋal ma ngir sopp gum ma sopp ak la ilaha illa allah sirru la ilaha illa allah kenn xamul fu mu dale kenn xamul fu mu yem mooy lépp lu njëkk ak lu mujj lépp ci la nekk asirral masuun mbóot mu sell mooy man ndax mooy al ismul azim al azam ñu ne al ismul azim al azam day lu foor la ndax ne sallallahu alayhi wasallam bi mu ko amee bi ko sayyidatina Aïcha radiyallahu anha laajee dafa ne yellul ñu xamal ko jigéen ñu ne ndax al ismul azim al azam moom loolu moom gannaaw noonu la foore ba nga xam ne dañuy wax loolu la ñuy wax ci sayyidatina Aïcha da nga xam ne ñi ko am sax gannaaw ku ko xas ba am yéwénal mbirum ku ne ak lu mu tooñ lu mu dëng lu la yomb lay doon waaye nag ñi ko am daañu ko wormaal ngir fonk bu ñu fonk yàlla ba duñ ci ñaan lu jëm ci àdduna ndax loola lay wax ñu ne waru la wax loola ndax loola ñi ko am bari na te moom gannaaw lu xaw ku ne xam ne loolu moom am na ko la tax muy wax leneen la war a doon ñu ne waaw loolu lu mu doon kon ndax kon mooy ñi nga xam ne suñu borom tànn na ko def ko muy xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ne wali qaada sirran gaaba an gayrihi al muhyi suñu borom wammatal na ma mbóot moo xam ne ku dul moom yàlla ñu ma ko jox rek xamu moom yàlla dong waxul sax ku dul yàlla ak jiw gaaba an gayrihi al muhyi la wax ku dul yàlla xamu ko xanaa kon mooy asirul masuna la ñu ne loola nag kon digganteem ak boromam la benn jaam waru la sob sobi ba di ko jéem a xam nanu yaru te tegginu te bàyyi ko ni mu ko waxee moom digganteem ak boromam la xamul loola la mu doon ma wajibul murid na cheikh al awla cheikh khadim nga fi bari na kat waay xam nga lan la nañ ñu jéggal beneen yoon danaa fi jël waat mënuma résumé man ma xasee ba commencé rek maa wajhu fasilie bay na sayid mooy man dal dama ragal de wax rek nii ban heure jot dina kat waaw bi lan la sayyidatuna Maryama alayha salaam niroog Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu Cheikh Ahmadou Bamba dégg naa bi mu daataan tagg na sayyidatuna Maryam te gisuñu gannaaw saaba yi ñu mu tagg lan moo am kon war na am sila bu nekk qawiya digganteem ak sayyidatuna Maryama alayha salaam sayyidatuna Maryama alayha salaam lan la Maryama ci ni ñu ko gisee ci l'islam nee na moo gën ci jigéen ñëpp dañu woo fi asal Musa def na woo fi nisaa Maryamun fa Zahra summa ibnatu Siddiq ba'dul kubra fi gën ci jigéen ñëpp moo di Maryama alayhi salaam gannaaw Fatimatu Zahra doomu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy Fatimatu bint Rasul
gannaaw ibnatu siddiq yi doomu sidna abubakar siddiq mooy aïcha baadul kubra gannaawam xadijatul kubra nga xam ne moo njëkkati soxna yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy sayyidatuna xadija am na ndax am ay wax yeneen yi ci am waaye li ñu gën a sukkandikoo moo ci loolu mariama kan la woon mariama ba mu gënee gul adduna la baayam imran nisaroon mais sama doom ji may bëgg am bu ma ko amee féetale naa ko yàlla dong du ma ko sant dara du ma defal dara bëgg mu soxla wu ci service am dara lépp yàlla laa ko féetale jàppoon na ne góor la ba mu juddoo nekk jigéen nekkee jigéen wala su dakaru kal unsa wa inni samaytuha maryam wa inni u'idha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim fa taqabbalaha rabbuha bi qabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan wa kafalaha zakariya suñu borom nangu ko nangu bu rafet nangu bu mat sëpp ni nga xam ne bu doon góor maryam féete ak jàkka ja rek maanaam bérébu jaamukaay yàlla di ko bale di ko root di ko likkole di ko cuuraay di ko def nekk fa di jaamu yàlla rek waxtu ndox lay tànq bu maree naan ci di ci jàpp bu ndox mi jeexee mu dem ca gannaaw kër ga am na mar mu fa nekk maanaam espèce su dex su ndaw mu duy ci bu ñuy wax Yuusuf an-Najjaar nekkoon na moom itam dafa doon jaamu yàlla noonu bis bu nekk waxtu wu seen ndox jeexee ñu dem tànq yi benn bis Mariam ndoxam jeex na Yuusuf an-Najjaar ndoxam jeexul moom mu ngi duy mu doxee ba ca mar na mu yëkkatee sér bi ngir bëgg a xuus mu gis benn xale lu góor bu rafet ba doy waar daal di présenté ci kanamam mu daal ne ko inni a'udhu bi rahmani minka in kunta taqiyan maa ngi muslu yàlla ci yow bu dee yaay taqi am na ñu ne woon benn liste la woon benn mujrim maanaam daal benn bandi ñu ne ko daf ko bëgg a jàjj su fekkee ne ragal nga yàlla maa ngi muslu yàlla ci yow mu ne ko innama ana rasul rabbika li yahlika ghulaman zakiyyan man kat ndawal suñu borom laa lu mu yónni ngir dama laa bëgg may doom maanaam xaleel bu sell bu ñaw bu mat sëkk mu ne ko nan laay amee doom te diggaale wu ma dara doomu aadama góor maanaam boobu Muhyiddin Ibn Arabi nee na Jibril booba suñu borom mu ngi ko jox ruuxu Isa mu war koo ëf ci Maryam bu fekkoon dafa agsi rek ëf ko nga xam ne Maryam kon Isa ruuxu kese googu daray Maryam laalu ci bu juddoo maanaam daal nature am da nekk lu tranchante maanaam daal nit ñi nga xam ne noonu la ñu tëddee jaxasoo malaayika kon noonu la ñu jinne sax doomu aadama yi mënuñoo jaxasoo ndax buñ ko gisee ñu ci bay gën a bari buñ ko gisee dof rawatina malaayika rawatina ruuxullaahi bu mel noonu kon bu ñëwee dootu mën a sottal yónnent bi ko yàlla yónni ndax du mën a jaxasoo nit ñi ndax day raw sax malaayika loolu tax ngir bëgg bu ñëwee niroo nit ñi sidna Jibril meloo xale lu góor bu rafet boobu di waxtaan ak sayyidatina Maryama naan ko daf ma lay indil doom ju la yàlla jox mu naan ko naka laay tilee ci waxtaan woowu ñuy waxtaan ba sayyidatina Maryama xelam dem ci mbirum góor noonu ak jigéen sayyidina Jibril dal di ëf ci poosu rob ba sayyidina Isa alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne ruuhullahi wa kalimatuhu la mu noonu sànni ko noonu ci Maryama tooyaayu jëmiñu sayyidina Jibril bi mu ko ëffee ak tooyaayu sayyidatina Maryama alayhi salaam ci loolu xelam dem ànd ak ruux gi Isa juddu nekk melaw nit mën a lekk mën a naan waaye ruux boobu mu nekk moo waral mu mënoon a dekkal ko dee ndax ruux moom lépp lu mu laal loola day dal di dund loolu ba tey moo waraloon ku ñuy wax Saamiri yu biñ ko ndeyam juree ci àll bi te buur bi daan rey doom yi ñu nëbb ko ci àll bi te yaayam dee wala mu réer ko bi nga xamee ne malaayika mi te mooy sidna Jibril dafa daan ñëw di ko nampal ci ñaari baaraam yi baaraam bi mu di ko ci nampal lem bi mu di ko ci nampal meew fas bi sidna Jibril waroon suuf si mu daan taxaw ci suuf si dal di dund bi Saamiri yu màggee ca la tibb ca suuf soo say dund ba mu tabaxee yëkku or wa daal di cay sotti suuf sa moo tax yëkk yi di dox di naññe dégg nga dikkee mu daal di leen di na ne leen hada ilahukum wa ilahu Musa fanasiya wax laa yaram daal ne leen fii mooy seen borom dégg nga Isa Musa moom la seeti dafa réer kon pour wane rek ne roox lépp lu mu laal loola day dund moo taxoon Isa daawoon fab ban tabax ko ba mel ne picc bu ko afee mu naaw moo daan tax mu daan fekk ku juddaaliwul bët mu raay ko mu am bët moo tax itam mu daan fekk ku dee mu raay ko mu dekki ndax li mu nekk roox moo tax Isa moomu kan moo ko jur moo di sayyidatina Maryama alayhi salaam sayyidatina Maryama alayhi salaam moom nga xam ne
am na martaba boo xam ne benn jigéen dootu ko am jiitoo na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam juróomi téeméeri at ak lu topp waaye nee ñu mooy doon soxna Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam foofa ca àjjana bu ñu fa demee ëllëg kooku laa waxoon ni silaam ak Cheikh Ahmadou Bamba am na ci loo xam baax na déedéet des na kooku laa waxoon xam ngeen ne Mariam moom wax al batul nit la koo xam ne dafa dogu wacc nit ñi fële wétali ko yàlla rek ba sax ak yàlla yàlla bëgg ko ba defal ko loo xam ne defalu ko benn jigéen xam ne Sayyidatuna Fatima bint Rasul radiyallahu anha wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam nit ko doy waar la doomu yonent bi ci boppam fii ulama yi dem bay fat nit di ko jiital soog ko ciy teg kooku doy na waar ñu dem ba amoon ñoo xam ne dañ koo jàppe ne yonent la waaye nag fekk na njuumte la ndax yonent bi jigéen doo am mukk waaye kon maqaam ma mu nekk nga xam ne dem na ba ñu di ko teg yonent moo xam ne dañ ko tuddee maqaamul qurbati maqaamul qurba al afraad min al bashari ñoo fay nekk dafa nekk diggante maanaam bayna siddiqiyatul uzma wa nubuwatu risala wa nubuwatu tashri' mooy maqaam moo xam ne xam nga dañuy wax ne ak siddiqiya ci la wilaya yem siddiqiyatul uzma wilaya mënu koo wees waaye nag naka noonu ñu ko waxee nga xam ne yonent moo nekk ca gannaaw nubuwa te gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wasallam benn nabi dootu am fa Maryama toll bañ jaawale ko noonu nga xam ne al afraad min al bashari ñoom ak al aaluna min al malaikati ñooy ñi nga xam ne ñoo féete kaw lépp lu dul yonent lépp lu dul yonent al afraad min al bashari maqam qurba lépp wilaya maanaam mënuñu ne wilaya ak buja waaye wàllu yu mën na mat ba nekk xurbul xawfu te bu ca àgg ndax day maqam bu wéet boo xam ne ñi gën a bari ci awliya yi sax xamuñu lu mu doon xamuñu na mu demee ñi ñu niroon ci malaayika yi dañoo gërëm ci màggu yàlla xamuñu yonent xamuñu leneen lu dul yàlla dong naka noonu bi nga xamee ne ñu ngi digle malaayika yi nañu sujjóot ci aadama ñooñu bokkuñ ci woon ñoom lañ tuddee al aaluna ñooy ñu gën ñaa kawe ñoom ñi ñu lëkkoon niroon ñoom mbir ñooy al afraad min al bashari ñooñee ñoo tax ma nirale Cheikh Ahmadou Bamba ak Sayyidatuna Maryama alayhi salaam ñi ñu ci xam bariwul Sayyidina Abubakar Siddiq nee ñu ca la ak Sayyidina Xadir gaañu bismillah tabaarkalla nan daw waay